الإخوة المسلمون الكرام وأياتها الأقوات المسلمات نحييكم بتحيات إسلامية ونهنيكم هنيئا بذي الاجتماع سدد لساني نوير جناني صافي عماني وزيد برائي jërëjëfe Serigne Touba askay Serigne Touba jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina mbokki jullit yi rawatina mbokki taalibe yi saxoo seetaan télévision Touba TV rawatina émission bi di talaatay maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziara di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi ki fi nekkal Serigne Touba di Serigne Touba Cheikh Mountakha moom Cheikh Mouhamadul Basir suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko barkeb Serigne Touba noonu lañ koy ñaanalee Babul Mouridina Serigne Cheikh Jëm Fall suñu borom saxal ko fi lool te wéral ko waaye noonu la ñuy ziare mbooleem kilifa yi nga xam ne bu waxtu wi tembe jotee ñu ngi jàkkaarloog ñun di ñaanal alxaaji Mbàkke yu fay suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ñuy jéggalu bu baax ci tardement bi ndax waxtu wi daana fekk ñu tàmbali waaye mbirum machine moo demee noonu ñu jaajëfal bu baax ñi nga xam ne ñoom lañ fi dalaloon talaata ji weesu. muy waa kër sëñ daam Abdourahman Lo ñuy ziar sëriñ maam Cheikh Lo ak sëñ Abo Lo wax dëgg yàlla ci waxtaan waa am solo wi nga xamee ni defoon nañ ko fi ci sëñ daam Abdourahman Lo ni ñu leen ko waxee woon nag talaatay Cheikh Ibra programme bi dañ ko fas yéene def waaye waxtaanee mag yi nga xamee ni dañoo àndoon ak Serigne Touba ci liggéey bi seen diggante ak maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina talaata bi weesu ginnaaw bu ñu ko joxee sëñ daam Abdourahman Lo tey dañoo yëkkati kenn ci jàmbaar yi kenn ci jëfkat yi kenn ci liggéeykat yi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul yi nga xam ni laata sëriñ bi di woote la ko tàmbalee liggéeyal kooku mooy kan sëriñ Massamba Diop Sam fas yéene ko waxtaanee dundam ak jaar-jaaram waaye diggam ak maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina mu mel ni loolee bañ ko nasee ba bëgg ko am nañ ci ndigal ci ki nga xamee ni moo ko fi nekkal muy sëñ Abdourahim Diop ñu ñaan suñu boroom yàggal ko fi lool te wéral ko waaye am ci ndigalul xalifab sëñ Moodu Masamba muy sëñ Basiru Diop ñu ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko waaye it ñu am ci plateau bi doomu Serigne Basiru Diop wax dëgg yàlla di leeram doon koo xamee ni mën naa ne barab bi du fi gan muy ki nga xam muy Serigne Basiru Diop ñu koy siyaare di ñaan suñu borom defal la jàmm ak xéewal ak mucc ci barkeb Seexuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul ñu am yéene lool ñu bég lool ci dalal gi ñu ko fi dalal di ñaan yàlla na yàlla yokk ay xéewalam defal la jàmm barkeb Serigne Touba waaye tamit ñu amaat ci wet gi keneen koo xamee ni it wax dëgg yàlla ko xam sëñ Massamba Diop Sam wala xam sëñ Modou Diop Massamba miin ko ak askanu ñeeño wax dëgg yàlla muy jëwriñu daayira Cawaan bu waa kër Serigne Massamba Diop ñu koy siyaare muy Serigne Bassirou Guèye di ñaan suñu borom defal la jàmm ak xéwal ak mucc ci barkeb Sëñ Tuubaa waaye ñu am koo xamee ni it taalibe la ci kër gi waaye di jànkatub xasaay it doon koo xamee ni léppam Serigne Massamba Diop Sam la muy ki nga xamee ni muy Serigne Alhaaji Guèye ma koy siyaare di ñaan suñu borom defal ko jàmm ak xéwal ak yokkute barke Sëñ Tuubaa waaye talaata bu jot xam ngeen ni maa ngi fekkook sama baay sama sëriñ sama xarit Baay Jëmel Jaañ mais ñaan suñu borom defal ko jàmm ak xéwal ak ndam barke Sëñ Tuubaa dañ koy bàyyi rek mu nuyu mbokki taalibe yi bu ko defee ñu soog a dugg ci waxtaan wi Baay Jëmel bismillah bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala rasulillah waaw naka yaa muhiin wa bika nastahiin la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim subhaana man yaf'alu maa yashaa fi maa yashaa wa lahu insaa mbokki salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñi nga xëy ñu ngi jàkkaarloo ñun ñëpp ñu ngi leen di nuyu ci yéen nuyu lislaam te di leen siyaar fu ci jëmm mën a nekk rek ci réew mi li génn réew mi nag di santaat Serigne Touba di sant Cheikh Ibrahima Fall Babu Mouridina di ñaan Serigne Mbàkke yu fay ak njabootam gépp yàlla defal ko tawféex ak mel ne sëñ Balla Samba ak sëñ Jibril Ndaw mboolem ñi nga xam ni teg na liggéey bi ci seen loxo di seetam ñu baax ñi nga xam tey ñoom lañ dalal comme sëñ Bassirou Diop defe naa ni ko kii ak sëñ Bassirou Guèye yéen si nuyu di yéen siyaar yéen ñaan yàlla defal dëgg mottali seen yéene ñuy sama waa ji itam ak Alaaji Guèye nga xam ne tam sunu xarit la sunu wëlëri sunu soppe la noo ko nuyu baax ci di ko siyaar di nuyu ñëpp nag di nuyu sëñ Cheikh Gonda Fall
ñu koy siyaar baax a baax ak mën a seeti Cheikh Ibrahima Fall yi ak seen Assis Abo nag ca Touba Yëmbal ñu koy siyaar baax a baax kon ñu ngi ñëpp siyaar ñëpp jërëjëf. jërëjëf Baye Jamil maa ngi lay siyaare di ñaan suñu borom defal la jàmm ak xéewal ak mucc ci barkeb Seexuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul Serigne Bassirou Diop asalaamaaleykum. kon asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp kenn ku ne turam ak santam di leen baalu xaq nag di leen baalu xaq nag tey ñaan yàlla boo dañu baal boo dañu jéggal ci barkeb Sëriñ Tuubaa di sant bu baax a baax te kontaan bu baax ci invité gi ngi ñu invité ci émission bi ndax dama wax ni ko Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu waxee ni yaa xaadimal muxtaari laa tansa sahbahu wa man yansuhum fal madhu madhum muqata'u yow mi nga xamee ni yaay waxtaan Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam bul fàtte sahaaba ya kon ñun ñi nga xamee ne ñooy waxtaane Sëriñ Tuubaa ak i gaay waxtaane Sëriñ Tuubaa mënuñoo fàtte ay gaayam ndax ñooy ñi nga xamee ni ñoo yan yoon wi ñoo ko yóbbu ba fi mu egg tey jii nii waaw ñoo yan yoon wi ñoo ko yóbbu fi mu egg tey jii nii mag ñi nag ñëpp a yem ci sëñ bi ndax boo nee sama sëriñ rek moo liggéeyal sëriñ bi da ngay xatal kon sëriñ bi moom ñëpp a jàpp ci moom mag ñi bokkoon ci nekk ci wanagu sëñ bi xam naa daraja yi dina ëppante ndax mënut a ñàkk yàlla sàkke àdduna noonu waaye nag teewul mag ñëpp ñoo yam yéene ci sëriñ bi mag mu ne da nga am sa may bopp koo xam ne sa morom fekku la ca ndax yàlla mooy maye ndax nee na wa annal fadla biyadillaahi ngëneel moom yàllaa ko yor di ko jox ko suuf ngëneel li nag moom ko Sëriñ Tuubaa suñu borom taala joxee Sëriñ Tuubaa ba noppi nag da caa tibbal mboolem ñi nga xam ne ñoo ko gëmoon ñoo àndoon ak moom te gëm ko te jàppale ko ñooñee bokk na ci ñi ki moom jataay bi mooy Cheikh Ibra Fall bokk na ci ñooñee Cheikh Massamba Diop Sam mi nga xamee ne tey moom ngeen fas yéene dugal aw waxtaanam ci biir émission bii muy lu am solo ndax maam Cheikh Ibra Fall daana wax ni nee na ndab lu duy lu ne bu ëpp ko xam naa la ca nekk ba mu des ndabul Massamba ndabul Massamba moom fekk naa ñu duy ko bu ëpp ko ndax sëñ Massamba Diop Sam moom ba bi ànd ak Sëriñ Tuubaa loolu yàgg na ndax wax nañ ni Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu da daan ñëw paataar di ànd ak Maam Mor Anta Sëri te sëñ Mor Batoor Saar at mu jot da ko daan ganasi Sëriñ Tuubaa daa ànd ak Maam Mor Anta Sëri di ganasi sëñ Mor Batoor Saar fekk booba sëñ Massamba Diop Sam booba mi ngi nëxëj mu daan jóge nëxëj nag di jàng si ci sëñ Mor Batoor Saar yàlla mi nga xamee ne moo mën a boole ci booleem nag am at Maam Mor Anta Sëri gana si sëñ Mor Batoor Saar fekk sëñ Massamba Diop Sam jóge nëxëj di jàng si sëñ Mor Batoor Saar ba yàlla dogalee sëñ Mor Batoor Saar tëralal sëñ Massamba Diop Sam ba noppi ba mu génn di dem wax nañ bi mu ko tëralee ba mu génn di dem bi mu génnee tuuti ndax dañoo wax ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ci teggin ya danaa def waxtu woo xamee ne ànd nag Maam Mor Anta Sali bu ñëwee ba nga xam ne nuyoo na rek day jóg bàyyi leen fa maanaam toog foo xam ne soriwu ko am buñ ko soxla woon mën koo ayu bi yàlla dogalee sëñ Massamba Diop Sam jàng ci sëñ Mor Batoor Saar ba génn di dem Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu daal di koy séen daal di koy ayu mu ayu ko mu ko ayu ba mu ñëw mu ne ko ndongal loo doon def fii sëñ Massamba Diop Sam ni ko dama doon sàkkoo xam-xam kat ci sëñ Mor Batoor Saar sëñ mag bi ni ko ma xool li nga yor ak fi nga leçon bi fi nga li nga jàng tey sëñ Massamba daal di koy wan Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu daal di ko tey jaaralaat te émission te lam jàngoon ba mu ko te jaaralee nag ba noppi sëñ Massamba Diop Sam la ko Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu jàngal mu taq ci am xelam lool ba mu ñibbee këram mu tëë neraw maanaam mu gis ni daal li ko Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu jàngal
mboolem bind bu mu mas a jàng rek ci bii la gën a dégg bii la ko gën a dégg mu xam ni kii ñëkkul lu yàlla def ci moom lu bokkut ak xam-xam kese ba nga xamee ni ngan nga jeex na ba mu dellu mu tàggu waajuróom wu ñu wax Saaxari Jaxeer ni ko kat man kat ko ma dajaloon fee ci kër sëñ Mour Bato Sarr moom laa bëgg a seeti ndax jëflante nañ loo xam ne maa ngi moom daal dama ko bëgg a seeti ndax daal am nañu wëllëre yu dox seen diggante am nañu wax yu ñu waxante ñoom ñaar fekk booba sëñ Saaxari Jaxeer mooy ki nga xamee ni mu gën a doon gone ci maanaam ay bàyyi sëñ Masamba ndax dañoo wax ni sëñ Masamba ci boppam baayam daa amoon ñeenti doomi bàyyi ka ci njëkk mooy Masamba Ngóobe moo ca magoon teg ca ma ab sa sene ba dégg nga may sa sene ba ak Saaxari Jaxeer Saaxari Ngoone waaw ma ab sa sene ba mooy waajuru sëñ Masamba waaw maanaam dafa amoon bàyyi sëñ Masamba daa amoon ñeenti doomi bàyyi ak moom muy juróom maanaam bi nga xamee ni sëñ Masamba wax nañu bi mu gënee jamono wax nañu Masamba Ngóobe moo ko tuddee ko boppam mooy ki nga xam ne moo magoon ci ay doomi baayam dégg nga waaye nag wax nañ ni Saaxari Jaxeer mi nga xamee ni bi mu bàyyi ko ci loxoom di dem ci Sëriñ Tuubaa wax nañ ni bi mu gënee jamono am na ay kiimtaan yu bari yoo xamee ni doon na ko nettali ci fa sëñ Masamba di gënee jamono wax nañ ni dafa am benn bis mu gént biddiw fàq wàcc daanu ci biir ci néegub sëñ Masamba waaw fi teg waañ wi yàlla dogal na biñ ci tegee ay fan waajuru sëñ Masamba jógee ci néeg bi jëm fa mu doon jëm ci wetu waañ wa fi mu ko génte woon bi mu doon ba tolloo ko fii sëñ Saaxari Jaxeer géntoon yàlla dogal na leeru sëñ Masamba daal di feeñ foofa mu fa feeñee nag bañ ko waxee Saaxari Jaxeer ni gan gi de am naa yaakaar ni mos góor lay doon te bu doonee góor ku ko jàngal da nga am ndam ku ko jàngal da nga am ndam maanaam dafa géntoon ni maanaam jant bi wàcc ci biddi wàcc ci digg ëtt bi mooy waajur sëñ Masamba ba mu jógee foofu fa mu tolloog Saaxari Jaxeer waxoon ni fa mu géntoon mu am fa takk ndeer ba mu fa amee takk ndeer ba noppi nag ba bis bu delsee ñu war koo tudd ba tey Saaxari Jaxeer ni gan gi de damaa bëgg ñu tuddee ma ko ndax damaa bëgg ñu tuddee ko yàlla dogal tuddewuñu ko nag ñu tuddee ko Masamba Ngóobe mi nga xam ne moo magoon ci ay doomi baayam ñu tuddee ko ba tey mu continué bi nga xamee ne mat naa dal jàng itam ba tey Saaxari Jaxeer ni dama bëggoon dey ngeen jox ma ko ma jàngal ko alxuraan ndax ku ko jàngal alxuraan da nga am ndam ba tey joxuñ ko waaye mun leen ñaan naa leen tur yi ngeen xañ ma ko ngirum ndawe ma ñaan leen ma jàngal ko alxuraan ngeen xañ ma ko ngirum ndawe waaye nag barke ba kenn du ma ci ëppale noonu la leen ko waxee moo tax ci ay loxoom la jógee tàggu ko dem ci Sëriñ Tuubaa bi mu koy tàggu ni ko damay dem ci Sëriñ Tuubaa mu ni ko Masamba yow looy wuti ci kenn maanaam lan looy wuti ci kenn ak looy wuti ci fenn ndax sëñ Masamba dañoo wax ni juróom-ñaari at la am dal jàng am fukki at moo ko alxuraan fukki at ak juróom mu géeju ci xam-xam yépp moo tax bi mu fi bàyyee Saaxari Jaxeer tàggu ko ni ko damay dem ci Sëriñ Tuubaa mu ne ko Masamba yow looy wuti ci fenn ak looy wuti ci kenn yow li nga am doy na la sëkk mu ne ko bàyyi waaw ngir ne ci moom waaw ndax daana wax ni Sëriñ Tuubaa maanaam baxaw bu saf sàpp laa woon waaye Sëriñ Tuubaa bu ma palamaan baxaw bu saf sàpp laa woon waaye Sëriñ Tuubaa bu ma palamaan dafa bëgg a xamal ni rek man dara laa woon laata sëñ bi ne laata sëñ bi di ñëw mu ne baxaw bu saf sàpp la woon Sëriñ Tuubaa bu ma palamaan jërëjëf am na solo xam naa maa ngi dikkaat ci moom léegi mais ñaan yàlla defal ko jàmm lii rek day firnde ni Sëriñ Tuubaa la kenn xamul lu mu doon Sëriñ Tuubaa la kenn xamul lu mu doon te ku am ab cër fekkee jamonoy Sëriñ Tuubaa
nangul nga sëñ Tuubaa li mu doon jël nga sëñ bi jébbal ko ndax li mu ne yow mal xiyaam sama loxo bu tuut bi ku mu séddul da ngay fande moom mooy borom loxo bi nga xamee ni mooy séddale ndokk ku ne xam na ni sëñ Massamba Diop Sam ga nekk àddunaam ndeysaan riis na te it ku ñu waajal la maanaam sëñ Tuubaa ñi mu àndal jàmbaar yooyu kenn ku nekk waajal nañ la laataa ngay wàcc jamono maa ngi ñaan yàlla defal la jàmm nga joxal ma sëñ Basiiru bu ko defee mu nuyoog mbokki taalibe yi bu ko defee nag ñu soog a tàbbeeg sëñ Alaaji bismillah auzubillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonante bi ñu ngi sant Sëriñ Tuubaa bu baax di sant Sëriñ Massamba Diop Sam di sant sëñ Mbàkke yu fay mi nga xam ne mooy borom kër gi di lay ñaanal sëñ Xaadim di lay ñaanal bu baax a baax ndax lii nga xam ni def nga ko ci Sëriñ Massamba Diop Sam wax dëgg yàlla lu rëy la lu kawe suñu jot la waaw di sant sëriñ bi nga xam ni sëñ Jamil Jaañ waaw mi fekk sëñ Jamil Jaañ mi fekkook sëñ Alaaji bi kon ñu ngi siyaare ñëpp di siyaare waa Daaru Sam di siyaare sëñ Abdourahim Diop mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Massamba Diop Sam di siyaare ñëpp ak njabootam sëriñ Sam Diop mi nga xam ne mooy suñu wasila di ñaanal yàlla suñu borom kër gi yàlla na bokk ci kër yi gën a kawe ndax émission bi émission la boo xam ni bu ñun neex la dañu koy teewlu toujours ndax ñoo ngi ci feggoo sëriñ Basiiru Diop moom sëñ Basiiru Peteñ kon nun sant nañu yàlla bu baax a baax a baax di gërëm ñëpp di gërëm waa Cawaan di gërëm sama waa kër di gërëm ñëpp rek daal jërëjëf barke borom Touba jërëjëf sëñ Xaadim kontaan nañu jërëjëf sëñ Basiiru maa ngi ñaan yàlla defal la jàmm saxaar bu jubee gaar korne ni ma koy waxee talaatay Cheikh Ibra turu yàlla la ñuy ubbee sëñ Alaaji laataa ngay ñëw ci wolofalu sëriñ Massamba Diop Sam damay bàyyi rek nga yëkkati turu yàlla laa ilaha illallah tuuti bu ko defee ci kanam nag nga ñëw ci bismillah laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah amana rasulullah laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah amana rasulullah sant yàlla war na noo ñun ñi gëm rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah amana rasulullah. Baye Jamil dégg nga ki nga xamee ni mooy sëñ Basiiru Diop ubbi gi nga xamee ni def na ko ci présenté ñu kan mooy sëriñ Massamba Diop Sam ban jàngat nga ci def Baye Jamil. xanaa di santaat Sëriñ Tuubaa tey sant Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina tey gën a xam ni Sëriñ Tuubaa du kenn du moom ni mu ko waxee ni itam ku ne xam ne ko sëñ Massamba Diop borom cër la moo tax itam ba ko sëñ boonee boppam bu daal di koy teel a nangu dëgg la ndax ñi nga xëy moom doon nañu dara ci yàlla loolu sëñ waxoon ni baana li kulli man lahu wilaaya kaw ni li xay xibaara yàlla aaya képp koo xam ne am nga wilaaya wilaaya nag ñi am wilaaya ñoo xam ne wilaaya bindoo bu ko tax xam-xam bii nga dañ koy jàng ci téere yii dëgg la ndax xam-xam boobu ñu bari ñu koy jàng bu ñu amul ndimbal dañuy iñaan dañuy soxor waaye cërub yàlla nag ko am moom boo gisee cërub yàlla di nga xam ne cërub borom cërub yàlla ngi nii dëgg la te sëñ bi nee na képp koo xam ne am nga wilaaya nag nekk gi ma nekk di kéemtaan ci borom bindeef yi leer na nañ ci yow kon xëy na ba mu daal di gisee sëriñ bi mu jaaram fa mu jaaram moom daal di xam ne kon kii moom bokkut ak mbindeef yi
mag ñaanul sëñ Tuubaa ñëpp daanaka loolu moo leen dal ku nekk ak na nga ñëwee ak na la sëñ bi kii liñ ci nekk daal mooy gannaaw yàlla suma sànnite rasulullah ay ndax laxat kaana fii xisi xibratun ulul albaab maa kana xadis yuftara maanaam day jaar net ay jàngat ci yonent yi daal ni kon ñett gi ñu ko nett yi nag moom rasulullah yi ak saxaaba yi ànd moom ak jullit yi maa des na ci amee ak waaru ak yima ci yàlla te itam doon loo xam ne dañ koo sos lu doon dëgg la kon nag gannaaw yàlla dogal na moom sëñ Massamba lañu waxtaan tey jii te njabootam ñi ngi fi ñoo xam ne ci leer nañ wér péng ak rëba awla waaw ñoom duñu wax joxe kon duñu laam-laamee duñu defe naa duñu yaakaar naa kon wax ju wér lañ ci xam te itam waxtu wi guddut lool kon nañu daal bàyyi sëñ bi defe naa muy jërëjëf Baye Jamil kàddu yi am na solo maa ngi ñaan yàlla defal la jàmm waaye may ziar baax sëñ Balla Seck wax dëgg yàlla moo ma jokkaleeg sëñ Basiiru mii ba tax tey sëriñ bi mën fee teew may ñaan yàlla defal leen jàmm barkeb sëñ Tuubaa sëñ bi mu mel ni ñëw nga ci présentation ki nga xamee ni mooy sëñ Massamba Diop Sam tey bu ma la doon wax taxawaayu sëriñ Massamba Diop Sam ci ëttu kër daaray sëñ Mor Anta Sali mën nañoo wax daaray sëñ Mor Anta Sali waaye diggam ak sëñ Tuubaa taxawaayam ci biir daara ja boo ñu ko doon leeral ana loo ñuy wax. waaw ndax sëñ Massamba Diop Sam wax nañ ni bi mu jógee Paataar dem bi mu jógee Naxëj dem Paataar fekk bu sëñ mag ba di ko laajte bañ di ko sëñ mag baa ngi nii mu ne yoon teeg moom jàmba santeeg moom mu ne ko Massamba dangay ñëw mu ne ko waa ñëw naa de mu ne ko ci lan mu ne ko xanaa nga doy ma ci lan mu ne ko xanaa nga doy ma am na borom wax am na ñuy wax sax ni Sëriñ Tuubaa da ko wax ni ko Massamba surga nu muy surga woo morom ja maanaam man surga laa nu ma la mën a boote ci kër gi ndax booba Maam Mor Anta Sali mi ngi fi ak ñeneen ñu bari sëñ Massamba ni ko nu njeeti gi def rek surga def ni est-ce que waaw nu njeeti gi def rek surga def ni noo def rek ma def noonu noo def rek ma def noonu kon suñ la déggee bi mu nekkee ci daara ji moom teel naa nangul maanaam ñëw sëñ Massamba jiitu na wooteeg yoonu murit sëñ Massamba bi muy ñëw ci Sëriñ Tuubaa jiitu na yoonu murit ndax xam ngeen ni Maam Mor Anta Sali Lat Joor daan def fu mu sanc rek mu sancal ko ca wet ga lu tolloog xelu fas lu bëriwut daal loo xam ne benn kilomètre wala ñaari kilomètre ba nga xamee ne bu ko bëggee laaj dara ci bijjanti ko mën ko bijjanti bi yàlla dogalee nag sëñ Massamba gisanteeg sëñ Tuubaa booba mi ngi nekk Paataar Jolof foofu la sëñ Massamba gisanteeg Seexul Bamba Xaadimu Rasuul fa la ko fekk wax nañ ñi sax daara ju mag la woon ñëpp xam nañ ko daara ju mag la woon joo xam ne ni yaa ngi tolloon bi ko sëñ Tuubaa waxee ni waaw lu surga def rek waaw njaati gi def ni noonu waaw wax nañ ñi bañ fa amee ay fan bu sëñ Tuubaa ne amee ay fan ñu wax ni njaati gi li nga xam ne moo jiite woon tool yi dafa am benn bis mu woote ni tey daal dëkk ak gan ñëpp nañ dem ci tool yi tey dëkk ak gan nañ dem ñëpp ci tool yi Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu daal ni sëñ Massamba dëkk ji da mën a waaye gan gi yow a sëñ Tuubaa ni ko sëñ Massamba ni ko ñaar rek mën a am ñaar dong de mooy mën a am maanaam sëñ Tuubaa ni ko gopp bi de benn la mu ne ko ñaar rek mën a am maanaam ñu bokk dem waa ñu bokk toog baa ñu bokk toog waaye te bokk dem gi bu ñu bokkee tamit àllar bi benn la te maa ko yor wax nañ ni foofu la ko Sëriñ Tuubaa jox gopp Sëriñ Tuubaa gopp ba mu dem ci tool yi bu mu demee ci tool yi nag njeeti gële daa ne ko ana Muudu Mbàkke booba ngeen ma baal ma ci wax ji booba xëy na sëñ bi moom noonu lañ koy woowee mu ne ko ñëwul de man maa ko ñëwaale mu ne ko kon baa xam nga ni sas yi ñaar lay doon mu ne ko sëñ Massamba ni ko na yaatu sas yi ñaar lay doon mu ne ko sëñ Massamba ni ko na yaatu am na ñu bari ñuy nettali nag ni Sëriñ Massamba dañoo añ wecc ko histoire boobu yaatu na lool waaw loolu li ko gaa yi di dégg waaw li ko gaa yi nettali bari na waaye ñi xam sëñ Massamba te xam ko as nit la woon su tuuti waaye ku amoon fitna la woon ku mënoon liggéey la woon wax nañ ni bay na dooni Sëriñ Tuubaa wooyee bay wasam ñibbi kër ga dégg naa bañ ko defee defaat ko am na benn bi sëñ Maam Mor Anta Sali daal di ñëw ci tool yi di xool tool ba yàgg mu ne mu séen sëñ Massamba ci biir tool yi muy bay
mu ne gan gëlee may seen de mooy ganu Ahmadu Mbàkke gi ñu ne ko waaw mu ne kee day fecc li sek waaye du yoon na kee may seen nee day fecc li sek waaye du yoon na day fecc li si rek waaye du yoon na kon mu xam ni day fecc li si waaye du yoon na xam nga kon ñu xam ni sëñ Massamba bi laataa ma ñëw sëñ mag bi am na lu mu indaale woon wax nañ ñi bis itam sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu toog na ci njaareem nii maanaam nii am nañ taalibe yi dañoo mas a yónni taalibe yi ci sëriñ Tuubaa ni ko daa am ñett yuñ koy laaj yoo xam dañoo bëgg mu leeral ñu ko mun leen dem leen ci sëñ Massamba ab ajoor la te am na xam-xam yooyu ñu ko doon laaj mooy bi ci njëkk mooy duxaawul mayiti ñaanu néew bi ñaareel bi mooy duxaaw yawmul azwara li ñaan ci bis tamxarit fukki fan tamxarit ñetteel bi mooy café ak sukkër ci bisaal Sëriñ Tuubaa ni leen duxaawul mayiti mooy sóoratu Ixlaas arbaxina ñeent fukk dégg nga duxaaw yawmul azwara mooy sóoratu Ixlaas junni café mooy laa ilaha illallah ataaya nag mooy muhammadu rasulullah ni leen dem leen ci sëñ Massamba ba tey mu leeral leen ko moom boroom xam-xam la ab kajoor la bi mu ñëwee ñi ko sëñ Massamba kat sëñ bi moo ñu booleeg yow ci mu ñu leeral ñu lii sëñ Massamba lii ñu talibé laaj mun leen doxawul mayit yi moom xam ngeen ko mooy ixlaas ñeent fukki yoon doxaw yow na azara rek mooy ixlaas ñeent fukki junni xam ngeen ko ba tey waaw ñoo ko déggandoo café mooy laa ilaha illallah mooy da ngay xëyal yàlla ba suba teel ba digg bëccëg nga gontal Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba jant fenk loolu mooy café laa ilaha illallah mooy laa ilaha illallah café laa ilaha illallah maanaam Muhammad rasulullah dégg ataay laay Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam Sëriñ Tuubaa mas naa wax bis ba tey ni leen ñi taalibe yi Ibra Faal joxuma lu ngeen ma joxut liggéeyu ma lu ngeen ma liggéeyut waaye nag sama baatum digal moo ci man ñëpp sama baatum digal moo ci man ñëpp ba tey dem nañu sëñ Massamba Diop Samb leeral leen ko bi ñëwee laaj ko sëñ Massamba ni leen Ibra Fall de bu sëñ bi ne murit ñun ñëpp ñooy da wër ko muy wax di wax ba daaneel ku ne fëx sëriñ Touba sëñ Ibra Fall moom bu ñëwee bu sëñ bi wotee tànku kanamam du fekk si bopp ginnaawam bu sëriñ bi waxee balaa daaneel moom féex na bu yàgg ba dem loolu la leen maneel maanaam boobu foofu la leen ma ne waaye mënewu leen fenn fu dul foofu jërëjëf am na solo ñoo ngi ñaan yàlla defal la jàmm si nga laaj gi jàpp naa daa naanagul café moo tax yëngul waaye si nga laaj loo ñuy indil ci sëñ Massamba Diop Samb bu ko defee nag ndax da koy jar bu sëñ bi tolloo fenn rek ñu dégg si nga laaj bismillah bismillah maa ngi door fas yéene way mbërum Kajoor day ku teela man di leer ba tax mu doon ko mi jaab bismillaahi maa ngi door fas yéene way mbërum Kajoor day ku teela man di leer ba tax mu doon ko mi jaab ñu mel ni kii waree su leen di fàtte ndax dañoo ne woon te yàlla may borom jinaan subhaanahul xarib ku teel a gëm xaadimu rasuul ngir yàlla ak jëmmi rasuul amul leneen lu koy yitteel lu dul ngërëm te sax ci tuub kookaa di Seex Massamba Diop ma sancoon saam saxal fa tuub ba cadd yëpp fàtte lépp bay sant Seex Massamba Diop kookaa di Seex Massamba Diop ma sancoon saam saxal fa tuub ba cadd yëpp fàtte lépp bay sant Seex Massamba Diop ku teel a làq alxuraan di ku teel a aw ci yoon tamas la am xolub kañaan jaaraama Sëriñ Massamba Diop li tax ma way ko tey mu leer ba réew mi xam ko ndax ñu riir bëgguma kenn di fa ndereer te dégg Sëriñ Massamba Diop borom Daaru Saam sigil na xeet wi sant Diop askan wu ñëpp ànd laab ba tax ñu naw ko sant Diop jëfal na yàlla sun borom ci waawi Ahmadul Xadim te xam na ruy yàllaay borom jaraama Sëriñ Massamba Diop ki jar di sopp moo di kii mbaa muy sax ku mel ne kii ku weesu kii di wut keneen ab dam bu rëy nga nanga ko tuub keroog ba mu gisee la Bamba wax booba la fase adduna mi dal di dese ndax ëllëg nu góob la wal manaas la xool mu rëy fa moom mu jóg ca teel
naa sëriñ Bamba wàcce naa la tool jaraama sëriñ Masamba Jóob Jaaj. la wali man naas la xool mu rëy fa moom mu jóg ca teel naa sëriñ Bamba wàcce naa la tool jaraama sëriñ Masamba Jóob. jërëjëf am na solo lii day firndeel ni kii nga xamee ni mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul la kenn xamul li mu doon ndax ku defar sant kuy defal jëmm bay defar sant. tey am na ñoo xamee ni boo leen woowee Jóob la ñuy wuyoo. am ñoo xam boo leen wooyee Fall la ñuy wuyoo. am ñoo xamee ni boo leen wooyee Ñang la ñuy wuyoo. te amaana ñoom sant ñu sant woowa. waaye defar ga Sëriñ Tuubaa defar sant woowa. moo tax ñuy bëggee loola. kon sëriñ bi li ñuy wax ni. daa defar adduna. Sëriñ Tuubaa daa defar adduna. li may wax boo ko sololee mbubbum tariixa day cëkk. Sëriñ Tuubaa mbubbum lislaam nga koy solal. ndax amul sant booy laal ci Sénégal. te sant woowee Sëriñ Tuubaa defaru ca jëm. kon moom la kenn xamul lu mu doon. te kuñ fi waxtaanee jëfam rek nga nawaat Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. foo ko tegit xam ni place ba nga ko wutal la muy rëy ku tedd ki weesu na foofu yaa ngi tolloon fu am solo. ci sëñ Massamba Diop damay bàyyi nga wëyal. ndax damay bañ waxtaan wi ni muy dugalante ñu xaw a am tuuti. waaw maanaam sëñ Massamba ba tey daana wax ni. Massamba de xiila ak xaala teg na ko fële. xiila ak xaala teg na ko fële. ndax fu amul benn téere bu ñuy tontoom xel. maanaam téere bu ñuy tontoom xel téere boo xam ne dañ lay jàngal ni kii bu nit waxee ci xelam nga tontu ko. gisuma fenn fu ñu ko jànge ci Sëriñ Tuubaa rek la amee. li ko waral mooy Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu da koo téye bis ci njaareem. jamonoy nawet. muy medax fi xaw a fii teg Daaru Saam. Sëriñ Massamba di wax ci xelam naan. baykat bu dëkk ca Kajoor muy medax fii ci Bawol. baykat bii de xanaa xaw a jaaxle daal loolu jaaxal ko. Sëriñ Tuubaa daal di fëgg ci fi toll ak moom. ñu ko Massamba mu ni ko Mbàkke. mu ne ko loolu ngay xalaat ak li ma bëgg de bokkuñu. mu ne ko Mbàkke tuub nañ ko. daal di indi ab piis tuubale ko sëñ bi. sëñ bi daal di koy fay téye ay fan daal di koy yeewi. dëgg la. ba mu ko yeewee ba mu génn nag ba nga xamee ne yàlla dogal na rëcc na léegi Jurbel lu mel ni aw fas ni ko kar mu taxaw mu ne ko góor gi dama bëgg nga yéeg mu yóbbaale ba fa ma jëm. sëñ Massamba daal di yéeg waa ji dawal fas wa di dawal fas bu demee ba yàgg sëñ Massamba ne ko yemal fii mu ne ko nañ dem ba ci kanam. bu demee ba yàgg mu ne ko yemal fii mu ne ko demal ba ci kanam. mu dem ba nga xamee ni sëñ Massamba bu masaa jógee njaareem jëm Daaru Saam. am na dëkk boo xam ne fa la daan taxaw France bu xëyee Daaru Saam dem Daaru Saam mu ne bu mu egsee foofu lu ko sëñ Massamba ne ko mën ngaa yem fii loolee daal dëpp. mu ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu day damaa bàyyiwut ba léegi la ma doon jommal ba tey ba léegi moo ma tee bàyyi. ndax xam naa ne dama wóor yàlla ne lii ma dab nii. sëriñ mag bi moo ñu boole maa ngi moom. waaye du loo xam ni ku bëggoon a dem dong la doonul kooku. ba tey bokk na ci ñime woon joxe addiya ak maanaam yàlla dimbali gi ko yàlla dimbali. daan am na benn bis ab taalibeem jox ko juróomi dërëm ci jooju jamono. mu ne ko kon da ngay muñali ko ba lim bi nga xamee ni lim bi mu daan dajale bu matee. mu sëñ Massamba dañuy wax ni addiya ju mën a doon mu ne da koy dajale ab lim lay dajale ba mat téeméer mu yónni ay taalibe ñu yóbbu ko sëñ bi. waaw loolu daan def ca jamono waaw ci yooyu jamono danaan dajale ci misaal ba mel ni jamono ji bu dee jamono ji daan mu dajale ab million day dajale ab million ba mat mu doog ko yóbbu ci sëñ bi. daana wax naan daawul jox sëriñ bi lu tul déedéet daa wax lu jox sëriñ bi lu tul daana wax naan téeméeru Massamba de bi fu matee gan gu mu fi fekk da nga yeex a yeewi ko gan gu mu fekk da nga yeex a yeewi ko bi nga xamee ne taalibe boobu joxe na addiya sëñ Massamba tombeek maanaam bu mu joxee addiya ji yàggut taalibe bi yàkkamti lool ci sëñ Massamba yóbbante addiya ji mu ne ko daal bu ci loolu amee ma jox la sa addiya nga dem bu ci loolu amee ba te bu ci loolu amee addiya joo ma mas a jox ngir loo ma mas a jox rek maa ngi fii ci Daaru Saam ma wax sëñ mag bi fi ma toll nii mu jox ma ko mu delloo la ko kon kooku xam nga ni yàlla dimbali na ko lool ci yàlla dimbali na ko lool ci wilaaye wax nañ ni dafa am benn bis taalibe yi dafa am benn bis taalibe yi maanaam bay mi egg ñu joxe addiye ji bi ñu joxee addiye ji sëñ Massamba daal di koy dajale addiye jëpp ci tool yi doo ngay bayoon lépp def ko ci këmbukaay
am nañu ni sëñ Fallou Diop la ko yónni mu dem yët ko sëñ mag bi ba mu ko yëtee sëñ mag bi doon egsee ñi leen tekk leen kabbukaay li bi ñu tekkee kabbukaay li sëñ Moussa sëñ Touba daal di fab xalimaam gu tedd ga daal di ci falag ñetti dërëm yi gurdu ba mu ko ci falagee ne leen Masamba ne leen ko lii bokku ci bañ demee joxaat ko sëñ Masamba ni leen woo dongay ni leen ñetti dërëm yi nga xamee ni sëñ mag bi da koo delloo si wax leen moo fa mu bawoo donga yi ne ko wax nañ dëgg de ndax bi ñu bay tool yi day bi ñu tollee ci bay tool yi dafa am ay pël yu fi ñëwoon ruural tool yi bi ñu ruuralee tool yi nag ñu fayu leen ñetti dërëm yooyee ñu boole ko ci addiya ji la ilaha illallah ba tey li sëñ Tuubaa doon wax rek sëñ Masamba doon wax rek naan fu ñuy tontoom xel gisuma ko fenn mooy xam nga ki tontoom xel bay tontu lu mel noonu gisuma fenn fu ñu koy jàngee beneen affaire la waaw mais li ma bokk na ci li ma gën a jaaxal ñi may addiye googu nga wax dafa feeñ ci waa kër Serigne Massamba Diop Sam man damay ni taalibe yi sëñ Massamba Diop ku leen xam leen ci nangoo liggéey ku leen xam leen ci jom ku leen xam leen ci nangoo joxe addiye dafa law ba ci ñi nga xamee ni ñooy njabootuk sëñ Massamba Diop Sam rawatina ay xalifaam taxawaay bi nga xamee ne amoon nañ ko ci seen jamono ay xalifaam xam naa dañuy résumé ci joxe addiye tey bu ñu ko doon indil nu muy demee ndax waa kër sëñ Massamba Diop jëf lañ gën a mën a ci wax waaw jëf lañ gën a mën a ci wax lu mel noonu nga wax ci waa kër sëñ ma Diop Massamba mooy ki nga xam ne yàlla dogal na moo njëkk a toog xalifa sëñ ma Diop Massamba waaw moo njëkk a toog xalifa sëñ Massamba Diop Sam wax nañ bi nga xamee ni sëriñ Fallu sëñ Moudou Moustapha toog na fi jal bi at moom njëkk a woote maanaam magi taalibe yi maanaam seex si ku ci ne mu sas la sas waaw wax nañu juróom yooyu jamono 25 000 francs la sasoon seex si kenn ku ne mun la joxeel juróomi junni ndeysaan ba nga ko waxee ci jamonoy sëñ Moudou Moustapha bañ ko waxee bañ waxee loolu ñëpp di ree sëñ Modou Diop di ko ree ni sëñ Modou Diop day xam nañ ni mën na ko am waaye nag du ko mën a dajale ba man koo indi ndax moom lu ñëw rek mu joxe ko sëñ Modou Diop sax daf caa xaw a tàng ni leen man bay gi aw sas def ma ko ngóora ñàkk gee bay def ma ko ngóora ndax lépp sëriñ bee yàlla dogal na sëñ Modou Diop daal dugg Kajoor bi mu duggee Kajoor dem ba am ci biir Kajoor dëkk bi wax naa du sori fu dëkk bi ñuy wax bu soro lay yàlla dogal na bi mu ñëwee foofu am tooli àllar bu dafa nekkoon yoo xam ni donga yi dañ koo bàyyeen ba noppi muy téeméeri bërigo ak ñaar fukk bi téeméeri bërigo ñaar fukk mu yónnee fekk moom sas bi ko sëñ Moudou Moustapha sasoon muy juróomi junni am na ci am na ci ñeenti junni ak juróom-ñetti téeméer mu ni yónni taalibe bi mu yónni donga mu yónni ab jarbaatam sëñ Thierno Diop ni ko jox ko ñeenti téeméer ni ko ñeenti téeméer yi dama bëgg nga jël ko boo demee nga wax sëñ Moudou Moustapha ni ko mu toppatoo daaba yu jël si dugub ji ba mu demee wax ko sëñ Moudou Moustapha sëñ Moudou Moustapha ni ko Thierno sa nijaay téeméeri bërigo yi ak ñaar fukk da ko dawal ca saso wala da ko wala mu doone sëñ Thierno ni ko nee na ma woon sax kay bu la waxut dara ca sas wa bu ko ci wax dara waaye nee ko nee lii addiye la bokkut ak sas wa dara nee ko sas wa am naa ci ñeenti junni ak juróom-ñetti téeméer ñeenti téeméer yi nag bokku ci da ko jox ngir ngut ci daaba joo xamee ni mën naa jël si sas wa sëriñ Moudou Moustapha daa ni ko neel Thierno waxal sa nijaay ne ko foofee mu ne su ma fa nekkoon it du ma weesu lu ma fay def foofee ma ne su ma fa nekkoon ni du ma mën a weesu lu ma fay def non bakk na ci loole ndax sëñ Moudou Massamba ci boppam jamonoy sëñ Fallou ndax wax nañ ni sëñ Moudou Massamba ci boppam maanaam sëñ Fallou la xawoon ak sëñ Moudou Massamba la xaw a tollool ci mag ndax bokk na ci ñeenti mudd yi nga xamee ni ñoo nekkoon ci ronu sëñ bi ñeenti moodu waaw yi nga xamee waaw ni sëriñ bi moo leen yaral boppam daan leen bakkoo ñeenti moodu yooyu ma ci dellu di wax waaw seen i waajur dañoo am ngërëmal sëñ Tuubaa dañoo am ngërëmal sëñ Tuubaa ñoom it ñu ñëw liggéeyal sëñ Tuubaa am ngërëm ba am ngërëmam muy ñeenti moodu waaw ñeenti moodu yooyu nag am nay werante sëñ Moudou Diop moom ci la bokk sëñ Moudou Diop waaw sëñ Moudou Mamoun ci la bokk sëñ Moudou Mamoun Daaru Salaam moom Daaru Salaam am nañu ci boole sëñ Mor Talla Fall sëñ Mor Talla moom maam Cheikh maam Cheikh Fall ak it am nañu ci boole sëñ Moudou Xabaan waaw ñeen ak am na Cheikh sëñ Moudou Awa Bale am na ñu ko ci boole ñoon ndax ñeenti Moudou yi mooy
ñeenti muudi yi nga xamee ni mooy taaw yi sëñ Tuubaa yi ñi ci mag ñoom ñeenti muudi yii mooy ñi nga xamee ñoo bokk ci taaw yi sëñ Tuubaa yi dëgg la sëñ mu Jóob nag ci ñooñu la bokkoon wax nañ ni jamonoy sëñ Fallu dañu ko bi jumaa ji yàlla dogale bi nga xamee ne jumaa ji egg na sëñ Fallu dañu ko da ko woo ba mu ñëw mu ne ko sëñ Mudu mu ne ko Mbàkke mu ne ko sama kilifa gu baax ga ba may sant jumaa ji yaa ko fekke woon ba mu ni ma may wax ne ma ku ñëw na la ci fekk ku dem na la ci ba yow fi fekkoon moo tax ba nga xamee ne julli nañ jumaay Tuubaa ji ubbi nañ ko ba ñu ko ubbee bis bu njëkk ba sëñ mu Jóob ñëwut ajjuma ñaareel ba ci la ñëw laataa muy li sëñ bi dem na jëfam yu rëy yi lépp laab li lee waral muy borom ijaab faw xana kuy béy bisaab li lee waral muy borom ijaab faw xana kuy béy bisaab moo waral waa Kajoor di tuub askanu sëriñ Masamba Jóob góor ak jigéen ak ñi sant Jóob ñoo sellal te selli jëf bi laa xuyóob njaareem jumaa ji xam na leen Tuuba jumaa ji xam na leen màggal gu mag gi xam na leen ku weddi laaj ña sant toob Seex Moodu Jóob Masamba jumaa ji moo ci njëkk a buuf fukki million yi sant Jóob jabal sëriñ Fàllu ngir ëllëg mu góob kebe mee xal mbaan da wax cawaan ba jàll mbengeen koo fa woo mu naan la Jóob eskey sëriñ Masamba Jóob eskey sëñ Masamba Jóob sëñ bi ñu njëkkanteek waxtu wi ndax li des ngir ñu ubbi téléphone yi bareetut tey boo ñu doon indil diggam ak ki nga xamee ni mooy borom émission bi di maam Cheikh Ibrahima Fall tey boo ñu ci doon indil ana loo ñuy wax maanaam diggante Cheikh Fall ak sëñ Masamba day diggante bu yàgg ndax sëñ Masamba mu daa bokk ci mag ña daana wax naan Ibra Fall kenn du ko diingat ndax moom lim yor ak mayama te koo fekk ci mayam xeeb sa bopp la ilaha illallah daana wax naan Ibra Fall roy ko mbaa nga romb ko roy ko wala nga romb ko waaw roy ko wala nga romb ko waaw histoire bi ma leen nettali fii léegi dégg ngeen ko maanaam ba Sëriñ Tuubaa ne Ibra Fall joxuma lu ngeen ma joxut liggéey ma lu ngeen ma liggéeyut dégg nga la ci sëñ Masamba tontu waaw bu sëriñ bi ne murit ngeen da wër ko mu wax ba daaneel ngeen da ko féex te Ibra Fall bu ñëwee tànkum dajoor bu fekk bu taamañ bu wax ji bu sëñ bi daanoo rek mu wéy la ilaha illallah waaw kon diggante bu yaatu la ñoom ñaar seen diggante bu yaatu la ndax sëñ Masamba daa yàgg ci biir kër sëriñ bi te it Cheikh Fall bi mu ñëw sax fi la ko fekk ndax wax nañ ni bis bi nga xamee ni Maam Mor Anta Sali bawoo na fi ba sëñ mag bi jógee fi dem Mbàkke Bawol histoire ba ngeen di nettali ba nga xam dañ ni dafa am benn bis Sëriñ Tuubaa bëgg a rabat lu mu néeg ba noppi bëgg koo teglu fekk booba mbokki boppam yi ku mu santaane rek nga gàntal fekk ña fa nekkoon ci teel bi sëñ Masamba ci la bokk Cheikh Fall ci la bokk ak ñi naan ay sëñ Daaru Asan Njaay bëriwut lim bu néew la woon wax nañ ni ba nga xamee ne néew nañu xaw nañoo néew doole ca néeg ba Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu da leen a dajale ñu ñëw ni mu leen ku ne jàpp ci koñ boo ko ne jàpp ci koñ Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu daal ca loxoom ba rek néew ba daal di tegu fa mu tegu woon fa mu war a tegu mag ñëpp naan xool leen jabar gee rek xool leen kii ak jabaram gi mooy xam ngeen ni jamono jooju neexo jamono ji ak bukk métti woon na lool te it taalibe yi booba tuwarka la taalibe yi bëreeguñ booba jamono métti na lool kon Sëriñ Tuubaa ak sëñ Maam Cheikh Ibra Fall ñoom yàgg nañ lool ci jamono yàgg nañ lool jërëjëf am na solo Diop damay ñaan yal na yàlla defal la jàmm ak xéewal ak ndam ci barkeb sëñ Tuubaa may ziar bu baax sëñ Balla Seck waaye di ziar bu baax suñu jëriñ jooju nekk Kër Massar waaye Alaaji Gay maa ngi lay ziare yow ak Ilimaan waxtu wi tembe ñi ngi jàkkaarloo ñun ak Abdoulahat sama rakk maa ngi ñaan yal na yàlla defal leen jàmm ak xéewal ak ndam barkeb Seexuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mu mel ni relation bu am solo la te relation boobu moo dox ci diggante mag ñëpp ndax Ibrahima Fall ku ñuy roy la waaye du ku ñuy dingat loolu kàddu la goo xamee ni képp koo xamee ni tey yaa ngi yaakaar Sëñ Tuubaa wala nga yeewoo ci Sëñ Tuubaa war ngaa bàyyi xel mag ñi fi ñu tegoon maam Cheikh Ibrahima Fall nga góorgóorlu ci waggar ko góorgóorlu ci teg ko fa ndax li maam Cheikh Ibra waxaat ci sëñ Masamba Diop Sam daa doy sëkk ku ne xam naa ndabam la ca ne ba mu des Masamba Diop kon mag ñi dañoo joxante woon worma te kenn ku nekk xam na
cër bi ne sëriñ bi defal te kenn ku nekk lu ko sëriñ bi defal nangul nga ko ba mu mat sëkk ba tey sëñ Massamba Diop taxawaayu njabootam dama ciy dellu siwaat ndax yaa ngi woon ci sëriñ Modou Diop su mujj mut bokk na ci ñu njëkk takk lu mat fukki million jébbal ko Cheikh Mouhamadou Fadal waaw wax nañ ni sëñ Modou Diop moo njëkk takk fukki million jox ko sëñ Fallu ci jumaa ji te mooy taawu sëñ Massamba Diop day delluwaat ci ñi may addiye gi moo xool day ñi may addiye ji ndax wax nañ ni bi nga xamee ne jox na ko sëñ Fallu ne wax leen ko ca kaw moo ko fi njëkk a joxe wax leen ko ca kaw moo ko fi njëkk a joxe wax nañ ni saso ba muy mat maanaam sëñ bi ba mu wëree Kajoor ba ñëw ba Kawlax jëm si dëkk bu ñu wax ngeen gi neew foofee la saso mate mu yónnee addiye ci sëñ mag ba kon ndax pasteefu sëñ Modou Diop dem na ba egg ci sëñ Modou Diop am na ku mu ko tuddee ku ñu wax sëñ Modou Massamba wax nañ bi nga xamee ne soxna si leer ga feeñ na fekk ko sëñ Modou Diop sëñ Fall da ko ba mu ñëw mu ni ko gan googee tuddal ma ko tuddute ko sa bopp kan sëñ Fallu Mbàkke sëñ Fallu moo tuddee doom moo tuddee doom sëñ Modou Diop Massamba moo tuddee doom ci sëñ Modou Diop Massamba kon kenn du sëñ Fallu waaw kon xam nga ni loolu xam nga ni loolu lu baax la ndax sëñ Fallu moom da doon Baay Fall boo xam ni mboolem ñi nga xamee ne ñoo ko jàppale woon ci yoonu wi ñëpp da leen a fonk da leen delloo njukkal da leen a fonk maam Cheikh Ibra sax sëñ Fallu tuddee na ko waaw mi ngoog ba tey li may nettaliwaat ci sëñ Massamba Diop Sam wax nañ ni bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu am na benn téere bu mosoon a bëgg ci benn naar mu jar ñetti dërëmi ngurdu ci yooyu jamono Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu daal di yónni sëñ Massamba Diop Sam ak maam Thierno ju ko wëral ñetti dërëmi ngurdu yooyu mën na mu wër nañ Kajoor gépp nag ba Kajoor daj amuñu ñetti dërëmi ngurdu yi ba ñëwee Soxna Faat Isa Diop mooy yëkkati gaalam génne gaalam jox ñetti dërëmi ngurdu yi mu jox ko sëñ Massamba mu jox ko Sëriñ Tuubaa mu fay naar ba am na benn bis ñu toog ci njaareem Sëriñ Tuubaa toog maam Cerno toog sëñ Massamba toog Sëriñ Tuubaa ni ren naar ba ma doon jaay téere ba ñëw na mi ngi fi yéen ñaar ña ma doon wutloo ñetti dërëm yi yéen a ngi fi sëñ Massamba Diop daal Sam daal di xaacu ni ko bu doon tey mu ni ko Mbàkke sa démb ju ne gaa li nga naan sa démb ju ne gàccaal na sa tey ji la feeñ sëñ nga boroon tey fii nga laaj ma ñetti junni ci jotaay bii du ma yónni du ma yónnee du ma dem di ko jëri du ma dem di ko wuti dama yónnee rek ñu fekk ma ko fii ñu yët ma ko fii waaye du ma dem fenn ndeysaan waaw bokk na ci maanaam xam-xamu sëñ Massamba ak maanaam doon gi mu doonoon ab Bawol ba ab Kajoor wax nañu am na benn bis mag ñi di werante ci benn baatu arab benn baat ñii naan baat bi arab la ñii naan du arab ñu di ko werante ba dem sëñ mag bi li leen du maanaam du turu maanaam turu giir la waaye du arab maanaam du turu giir la waaye du arab am ci menn mag moo xamee ni dafa def ci xelam di bàkku ni man di xam-xam am naa ci lu ne sëñ Massamba Diop daa toog ba yàgg mu ni ko am mool da lañ koy nawee du tuba ji tooy lañ koy nawee mooy mu indaale jën la ilaha illallah waaw mag ma ni ko Massamba li ngay wax foo ko jële mu ni ko dama koo naaslu damaa xam li ne ci sam xel moom rek moo waral ma tontu la lii waaw kooka di mbër fa daaru borom mbooloo la taalam du giim Bamba yebal maam Cerno fa Saam mu saytu mbiram Seex Massamba Diop sëriñ Massamba Diop Sam ay mbiram baatin ba lépp ba saf xorom keroog ba muy làq ngërëm mbir ya ca xew bi larti yaab bisub keroog la Seex Bamba xëy woolu Seex Ibrahima Faal daa bay maam Seynabu Njaay dellu woolu Seex Ibrahima Saar borom Njaañ dellu woolu sëriñ Daam Abdourahmaan Lo teg ca jëmbar ma Seex Massamba Diop naa leen bés ni ki tey am ngeen ngërëm lu dootul fay gan gi fi yàlla wàcce tey andi na fi xibaar yu laab gan gaa di sëriñ Baara Mbàkke naka la ñëw àndaale kun fayakoon Seex Massamba Diop danoon sëriñ Bamba nanga ma dogul ma doon ku nite ndax lu mbir rëy ak lu mu xat-xat ma am cam xel ba duñ ma xeeb mu naan ko demal Kajoor sanc diggante Kër Mor ba Toor ak Ibra Binta Mbaalo leer dana fa jàllee ba ñëpp tuub kookaa di mbar fa daaru borom mbooloo la taalam du giim Bamba yabal maam Cerno fa Saam mu saytu mbiram Seex Massamba Diop ci ama am sa sin la daaru wéet
dajeeg ñu toll cim nawet njaboot gi boole seen baat jëbbal sëriñ Moodu Masamba Jóob mooy baayu sëriñ Daam Jóob ak sëriñ Seex Jóob ak sëriñ Cerno Jóob mooy baayu sëriñ Basiiru Jóob alxuraan borom petañ mooy baayu Seex Moodu Badar Jóob di sët bu siiw ba Namp Ngor jàmbaar la moom te xam lu war sigil na Seex Masamba Jóob ba fi mu ne waa daaru fanay Jóob ma see su leen a sas mu booy dañuy murit yu xol ya seey ci mbar ma Seex Masamba Jóob ginnaaw ba Seex Moodu wee rakam ja tooge ji dal leen ubbi xolam bi saxal ci liimaan kooka di Seex Basiiru Jóob kooka di Seex Basiiru Jóob mooy baayu sëriñ Maxtaar Jóob ak sëriñ Fallu Mareem mooy baayu soxna Faatu Jóob Seex Basiiru Jóob mas la jëf su noob daa yiw te am ngor te am diine bu wér a wér loo ko tawat bu faj ko mooy abibu sëriñ Basiiru teraanga ak diine moom la daa waajee alxuraan ak sunna moom lay wàllee ci li la sax ba xëy rañaan dëkkeek borom iliin yal na yàlla may nu iliin ci barkeb Seex Basiiru Jóob bul fàtte kii di bàyyi sëriñ Jóob ku nekk xam na ni mas la dañ di xet li jaam ñi te mas la dañ di daggi jaam ñi ak di naab Seex Murtada Jóob ma Samba ak Seex Abdou Samad Jóob bàyyi Seex Moustapha yii gaay di leen siyaare jarul di xeeb bul fàtte Seex Abdou Wahab Jóob xalifa sëriñ Masamba Jóob di jëmmi sëriñ Masamba Jóob na wér te toog fi lu ko soob Seex Abdou Wahab Jóob Seex Abdou Wahab Jóob haamin bi sirriya wa aabu te may nu kasu lil uyoob toftal ca dafu lil uyoob ci barkeb Seex Abdou Wahab am na ngërëm ci sëriñ Saaliw Mbàkke delloo ngërëm ca Laaji Baara Mbàkke Seex Abdou Wahab Jóob deesu ko baab alxuraan ak xasaay yi tey wettelam bur yàlla rekk lay xalaat bu dégg bëccëg mu dëkke tiit li la war a muy dig la tuub Seex Abdou Wahab Jóob sax toolub jëfam du neex a góob mboolem ji koy leppalaab te kum taxool nga doon ku baax jërëjëf maa ngi ñaanal mboolem koo xamee ni léppam daf koo jox sëriñ Masamba Jóob borom saam maa ngi ñaan yàlla na yàlla defal leen jàmm waaye ni ma leen ko waxee émission bi ñi ngi ko am ci ndigalul sëriñ Abdourahim mi nga xamee ni mooy xalifab sëriñ Masamba Jóob borom saam ak sëriñ Basiiru Peteñ mi nga xamee ni mooy xalifab ki nga xamee ni mooy sëriñ Moodu Masamba Jóob wax dëgg yàlla doomam ji ñëw teew fi muy sëriñ Basiiru Jóob ñu ñaan yàlla na yàlla defal la jàmm ak xéewal ak yokkute ci barkeb Serigne Touba waaye Serigne Abdourahim Diop it ñuy ñaan yàlla na yàlla yàggal ko fi loolu te wéral ko barkeb Serigne Touba ñi ngi may leeral ni Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moo ko uuf tudd ko ndax bi muy ganee jamono moom Serigne Abdourahim dafa fekk Serigne Massamba Diop nelaw Serigne Abdourahim ñi ngi ñaan yàlla na yàlla yàggal ko fi loolu te wéral ko ci barkeb Cheikhouna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul xam naa Serigne Abdou Diouf fa ngay doxee ubbi téléphone yi rek ci 88 628 08 18 waaye mu wëlbatiku ci Baye Jamil dégg nga sëriñ bi li nga xamee ni indi na ko ban jàngat nga ci def Baye Jamil Diagne. maanaam jàngat bi dama ko soppi ab laaj. day ab laaj. waaw ab laaj laa koy laaj ba mu gën ko leeral. maanaam mooy ke bindaloon sëriñ bi kaamil bi. sëñ Jaasi Siise. sëñ Jaasi Siise. te mu laaj ko lu mu ci daan am. mu masa mun ko ñetti dërëm. mu ne ko koo gën a jege ci fer yi mu ko sëñ Masamba Diop Sam. mu bind kayit. ne ko def ca ne ko teral ma waroon kaamil boobu li mu dem. nam jëflante mu loolu rek laa nga leeralal ko. waaw xam nañ ni sëñ Jaasi Siise da doon borom xam-xam. daan bind kaamil di ko jaay. loolu daan def ay jamono. benn bis nag mu bind kaamil ko sëñ mag bi laaj ko koo gën a jege. ci fere yi mu ko sëñ Masamba laa gën a jege. sëñ Tuubaa bind bi leetar comme ni nga ko nettalee. jox ko ni ko. lam bind ca leetar ba mooy Masamba teralal jëmm jooju teral ma jëmm jooju loolu sëñ Tuubaa bind ca leetar ba ba mu ñëwee ñetti dërëm la ko waxoon sëñ Masamba Diop saa di ko jox ñetti téeméeri dërëm ba mu ko joxee ñetti téeméeri dërëm mu bëgg ko jox kaamil ba sëñ Masamba ne ko man de kaamil bi doyu ma ko dara man ko yóbbuwaat ndax mbindum Serigne Touba mi mu bind ci loxam muy leetar doy na ma sëkk. la ilaha illallah. waaw mbindum Serigne Touba mi bind ci leetar bi. ndeysaan doy na ma sëkk. ndeysaan xam nga mooy li Serigne Touba di wax naan. yàlla moom la ma alxuraan. moom loolu googu moom la alxuraan nag la ko doon leeral. ni alxuraan maa ko moom. alxuraan maa ko moom. loolu moo waral loolu. la waral histoire boobu ngay dégg. sëñ Jaasi Si na mën Siise nag mooy bàyyi sëñ Mor Mbay Siise. mu njaareem ku ne xam na ko waaw. sëñ bi xam na ko da ngaa mën alxuraan. waaw mën na dama ko moom. waaw mën naa ko moom moo tax mu jëfandikoo moo tax mu jëfandikoo ko ci noonu non. ndeysaan am na solo 88 628 08 18 88 628 08 18 ñu xoolal ma téléphone bi bu baax rek 88 628 08 18 xam naa waa Daaru Saam yi moom waxtu yi tembe kenn ku nekk
yaa ngi bëgg a dugg rawatina nag sama mbokk ñeeño yi nga xam ne ni ñi ngi dëkk Cawaan maa ngi ñaan ñoom ñëpp yàlla na yàlla defal leen jàmm barkeb Serigne Modou Massamba Diop Sam darajey maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina 88 628 08 18 boo amee ku ñëw rek ñu jël ko incha allah ci émission bi di talaatay maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Basirou ana ban yëg-yëg nga am ak ban jàngat nga def ci kàddu yi nga xamee ni sëriñ bi yëkkati na ko jooyal ko ci sëriñ Massamba Diop Sam. jërëjëf sëñ Xaadim sëriñ Massamba Diop mbiram dafa nekk loo xam ni mën nañ li géej la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla daf koo may ba mu ko ni doy na wala sawfa yuutika rabbika fatarda kon mën nañoo wax ni sëriñ Massamba Diop Sam li ko sëriñ Touba may nun ñi nga xamante ni ay taalibeem lañu ndax sëriñ Massamba Diop sëriñ Touba daf ko sédd woon ñeeño yi kon li nga wax ni sëriñ Massamba Diop ay taalibeem dama gis ni dañoo nekk jàmbaar yoo xam ni lépp loo xamante ni ñu ngi koy woote ci yoonu sëriñ Touba te sëriñ Massamba Diop woote ko ñoo ciy jëkk a matle ndax sëñ Modou Badar Diop bi nga xam ni yàlla dogal na mi ngi fi yore xilaaf ak sëñ Mat Diop Massamba ku ne xamoon na ko mu tombante woon jamono ak sëñ Abdou Lahad Mbacke ndax demoon na ba lépp loo xam ne sëñ Abdou Lahad daf koy santaane ci loo xam ne lu jëm ci yoonu sëriñ Touba la ci xilaafam day woo sëñ Modou Badar sant ko te bu ko santee sas woowee lu mu rëy dana gaaw lool tubaar fa kàlla ba sëñ Abdou Lahad demoon na ba woote na ko bés boo xam ne ci Daaru Fanay demoon na ba ni sëñ Modou Badar képp koo xamante ni fekk nga ko Daaru Fanay siyaari ko rek sa yaram aram na sawara keroog yaakaar naa ni Daaru Fanay ku ne xam na ni dëgg sëriñ Massamba Diop Sam ab liggéeyam ci sëriñ Touba lu rëy la kon noonu dañuy sant yàlla bu baax a baax ñun ñi nga xam ni dañuy ay taalibeem te bëgguñu ku dul sëriñ Massamba Diop Sam ndax suñu bisu tey jii wane na ko ni ñun sëriñ Massamba Diop rek moo nu ñor ndax keroog bi nga ma woowee ni ma sëriñ Massamba Diop la ñuy defal bés boobu ba léegi liggéeyu ma maa ngi ci lijjanti rek noo xam ne nu ñu jotaay bi amee kon sëñ Xaadim yow itam ameel na la jaajëf ndax wax dëgg yàlla rëccu wunu lépp loo doon nekk ci rajo bi di Touba TV gi ndax yow bi nga fi nekk ba léegi luy yaatal rek ci ngay nekk ci yoonu sëriñ Touba rek nga nekk ndax yàgg nga ci ndax daayira sopp sëñ Fàllu bi nga xam ne maay jawriñ ji wax dëgg yàlla ci laa la jëkk xam kon yow yàgg ngaa gëstu ci sëriñ Touba dëgg la kon dañ lay ñaanal bu baax a baax yàlla yokk sa kattan yokk sa xam-xam barke borom Touba ñu sant yàlla bu baax di sant sëñ Bassirou Pété sëñ Bass mii ma dendal ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal yàlla yokk xam-xam barke borom Touba sant ñëpp di gërëm ñëpp di ci ba nga may ma benn rek damay ci ñaanalaale sama benn goro boo xam ne ñu koy wax Alaaji Mbay Guèye monsieur sëñ Mountakha daf ko jox liggéey boo xam ne liggéey bu mag la bii ci Ndakaaru ndax daf ma woo barki démb ni ma sëñ Mountakha daf ko jox liggéey boo xam ne mi ngi koy def ci Ndakaaru mu teg ko ci loxoom kon loolu ñu ngi ko ci ndokkeel bu baax yàlla na njiglaayam barki borom Touba jërëjëf am na solo may ñaan yàlla na yàlla defal ko jàmm jëmu jooju ñu jox liggéey bi na ñëw rek waxtaan ceeg waa Touba TV bu ko defee bu neexee yàlla nu ñu mën ci jàppale ko ci ñu defal ko waaye ñu ñaanal Alaaji Mbàkke yu fay suñu borom yàggal ko fi mu mel ni gars yi ñi ngi may xamal ni wax dëgg yàlla ñi ngi bëgg a dugg ci biir ligne bi xam naa ñu xoolal ma téléphone bi bu baax rek ci 88 628 08 18 ndax ñi ngi may envoyé message bi ma xamal ni ñi ngi ci téléphone bi ñu xoolal ma ko bu baax maa ngi siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak xéewal ak mucc barkeb sëñ Touba mu mel ni ku ñuy wax soxna Xadi Seck moom Serigne Laat Diop nee na waxtu wi tembe mi ngi lay seetaan mi ngi lay siyaare bu baax a baax di ñaan suñu borom defal ko jàmm ak xéewal ak yokkute ci barkeb sëñ Touba kon ñu xoolal ñu téléphone bi rek bu fekkee dafa am jafe-jafe it ñu wax ñu ko bu ko defee ñu mën a kii waaye ñoo ngi ñaanal murid yëpp am jàmm murid yëpp am ndam murid yëpp mucc barke sëñ Touba 88 628 08 18 mooy jaarukaay bi 88 628 08 18 mu mel ni sëriñ bi fii jamono tollu tembe lan ngay wax ndaw yi nga xam ne ni dañoo jub fi mu nekk nii ngir bëgg a liggéeyal sëriñ Touba rawatina war koo jaaree ci seeni wasila waaw rawatina bokk fu mel ni ci waa kër sëriñ Massamba Diop Sam yan kàddu ngay jooyal ci ñoom
maanaam kàddu yi may joyal ci ñoom daal moo di képp koo xam ne yàlla dogal na nga bokk ci yoonu murit kenn ku ne da nga am foo tënku am fu la yàlla boole la lay dimbali nag di la dimbali di la jaaraamal mooy kenn ku ne fa nga féete nga fexe ba fës fa wér na ndax sëñ Cheikh Ahmadou Badar dafa am benn taalibeem boo xam ne daan def ab taalibe ma waaye daan def fu ne mu di ko fa dégg fu ne mu di ko fa dégg fu ne mu di ko fa dégg benn bi sëñ bi laat ni ko diw mu ni ko bàkke mu ni ko su dee taw nga yor sag bagaan di wër yor sag bagaan di wër ci digg di wër ci taw bi doo feesal bukk dëgg la waaye nag boo demee ci ab guccur teg ko fa dëgg la léegi nga feesal dëgg la yooyu ko na ma wax rek mooy kenn ku ne la nga fas yéene liggéeyal ci sab sëriñ liggéeyal sëriñ Tuubaa wutal bunt boo ko jaarale dëgg la wutal bunt boo ko jaarale soo ko fa jaarale rek yàlla daal di lay dimbali ndax li tax mooy sëriñ bi moom bu santaane bu ne kilifa yi lay sant kilifa gu ne nag am nañu la yàlla booleel ñi la yàlla booleel nag bu ñu la dooleelu du sotti ndax sëñ Fallu Mbàkke daana wax ni taalibe rek ñoo fi ne ñun mënuñu dara waaye lu ëpp sëriñ man bu ne taalibe moo ko may waaye ke ëpp sëriñ mënul dara ku ci toll ci góorgóorlu da nga góorgóorlu baax ka yàlla booleel muy sa wasila nga góorgóorlu ci baax a baax jërëjëf ñoo ngi ñaan yàlla yàggal la fi loolu te wéral la sëñ Ousmane nga xoolool ñu téléphone bi rek bu fekkee dafa am jafe-jafe ngeen leeral ñu ko rek ndax mbokki taalibe yaa ngi envoyé message ne bëgg nañu dugg ci émission bi waaye jaare ko ci 88 628 08 18 88 628 08 18 sëñ Ousmane nga xoolool ñu téléphone bu baax rek su fekkee dafa am jafe-jafe it ñu leeral ñu ko Baye Jamil dégg nga fi nga xamee ni fi la sëriñ bi daane ne ci ndaw ñi taxawaay bi nga xamee ni war nañ koo am kenn ku nekk ka nga jàppee muy sam sëñ Tuubaa nga góorgóorlu ci bu baax a baax waaye Baye Jamil fii jamono tollu tembe ndaw loo xamee ni bëgg na liggéeyal sëñ Tuubaa ñu xoolal ñu ko rek téléphone bi 88 628 08 18 ñu xoolal ñu ko bu baax rek bu fekkee ñëw na mbokki taalibe bi mën cee jaar bu baax a baax waaw nee na ñu ngi koy xool bu neexee yàlla ndax waaw ku ñuy wax Dib Cang ñu ngi koy siyaare bu baax Alaaji Géey it maa ngi koy siyaare bu baax di ñaan suñu borom defal ko jàmm Baye Jamil fii jamono tollu tembe ndaw loo xamee ni boo woowee maamam wala nga woowee juróom bu góor mu ne Jóob léppam mu jox ko sëriñ Masamba Jóob Samb dégg nga fi mu daanele ndaw loolu fan la war a teg tànkam Baye Jamil Jaañ teg tànk gi la mooy ku ne am kilifa rek mooy ni ko sëñ bi waxee nga am kilifa am foo tënku daanaa dégg ci sëñ Moudou Faye ñu daa ko mel ni am na ko tàbbi Baye Jamil ne ko bismillah asalaamaaleykum allo salaamaaleykum waaleykum salaam askay jërëjëf sëñ Tuubaa ndeysaan salaamaaleykum maaleykum salaam soxna si Jóoba Dubba ndeysaan ñoo ngi lay siyaare ku wax loolu man Adi Soodi Géey ca Kees maay doomi Soogi Géey ca Cabaan Maar jërëjëf kay waaw maa ngi siyaare dama bëgg jërëjëf sama xol daa sedd guy jërëjëf kay jërëjëf waaw ndeysaan sama xol daa sedd guy waaw jërëjëf Daaru Saam ak Cabaan benn la waaw benn lañ jërëjëf Daaru Saam ak Cabaan laa wax benn la benn lañ kay ndeysaan saa baa jógee na Daaru Saam dem Xomaak fekk fa sëñ Tuubaa waaw dëgg la wér loolu am na dëgg la wér jërëjëf waaw yàlla dogal naat am naa ñaari doom yu nu ko tudde jërëjëf Guèye ñu nu tudde Cheikh bu sëñ bi jërëjëf Guèye soxna si moom rekk laay nooyee jërëjëf Guèye soxna si maa ngi ñaan ngeen ñaanal ma rekk ak yokk ba faaw tey ak ëllëg amiin jërëjëf yàlla na ko yàlla defal tey ak ëllëg ndeysaan yàlla na ko yàlla defal ci barke Cheikh ba Diop ba Sama Diop jërëjëf soxna si waaw kay sama xol sedd na jërëjëf Guèye waaw jërëjëf ndeysaan jërëjëf Guèye yal na taxawaay bi yàgg jërëjëf ndeysaan ñu ngi ñaan yàgg yàlla naa lool jërëjëf Guèye yal na taxawaay bi yàgg amiin jërëjëf Guèye yal na taxawaay bi yàgg jërëjëf jërëjëf Guèye ca kaw ca kanam rek amiin ci barke Serigne Touba amiin jërëjëf Guèye waaw jërëjëf Guèye jërëjëf mu mel ni waay neex na jërëjëf Guèye jërëjëf mu lii mooy mbër kala jaajiru jërëjëf soxna si yàlla na yàlla fay jërëjëf Guèye
ndeysaan li mooy mbër kala jàjji ruur moom Serigne Massamba Diop Sama ko jàjji ruur moo tax dafa ne allo rek daal di daanu ndeysaan waaye lii yëpp bu amee grâce à Serigne Mbackiou Faye moom mi bëgg kër Serigne Touba ñëpp gis seen bopp ci télévision Touba TV Alaaji Mbackiou Faye wax dëgg yàlla ñoo ngi ñaan yàlla na yàlla xëy la fay barkeb Serigne Touba bismillah bismillah ndeysaan kooku mu mel ni dem na 88 téléphone bi daa amoon jafe-jafe waaye fi mu ne nii baax na 88 628 08 18 murid yëpp maa ngi ñaan yàlla na ñam jàmm barkeb Serigne Touba bërka la jàjji ruur bërka la jàjji ruur la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ndeysaan la ilaha illallah la ilaha illallah ku wax loolu Abdou Khadir Sène Touba Kaolack. ah seex bi namm nañ la si Abdou Khadir bàyyi jëmi dama lay bàyyi bu baax ndeysaan di ñaanal suñu borom yokk la rek barke Sëñ Touba. waxal ak moom amin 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 tey da nga dalal suñuy kilifa. waaw di nuyu sama nijaay moom Baye Jamel Diagne. waa kay seen jërëjëf ku baax ak sëñ Abdou borom café gi di ko siyaar bu baax. ndeysaan daa tukki nag jamono yi di siyaare sëñ Bassirou Diop moom. maanaam sëñ waa kër sëñ Massamba Diop Sam. waaw di fi jottali sama sant nag si Baye Bass Diop mii ma dëkkal moom day ñëw fi si Kaolack si suñu wetu kër. waaw xam nga bokkum taalibe la kër Baye Bassirou Diop boo ko waxee moom xam na ko. xam naa ko baax de ci kër gi la de. waaw góor waaw góor. waaw na nga dëkk fa sëñ Moussa Mbacké ne jamono. waaw dëgg la bu wér xam ne naa bi ma xoolee que laa naan booy Modou Mbaye xam ne naa kii de xam ne naa. waaw loolu dëgg la kay dëgg la gu wér de. wallaay parce que màggalu kii gi sëñ Massamba Diop sànq bi ñu ñëwee Naxaj. waaw. ci kër ñoom sëñ Sayr Diop. waaw wax dëgg maa nga fa woon. suñu xarit la ñun ñoo nekkandoo fii. waaw maa nga fa woon. màggalu ren bii rek teewoon nañ ci wax dëgg yàlla. waaw dëgg la bu wér si Abdou Khadir moo tax lang Fall. ban yëg-yëg nga am tey ci li ñu indi ci sëñ Massamba Diop Sam. talaa tey Cheikh Ibrahima indi lu ne de. bu baax. ndeysaan. te sant bu baax te ci dolli ko bu baax. waaw sant nañ bu baax xam nga am na si loo xamante ni man mbégte bi ma ci am. foo ko natt da koy romb. dëgg la. wax dëgg yàlla sëñ Massamba Diop Sam moom daanaka loo ci dégg rek. man waxuma dara waaye maanaam liggéey ba ma njëkk a dégg ni moom da ko amul yéene wàccee ko sëñ bi. mbir mu yéeme woon a ngi noonu. te boobu sëriñ bi wooteegul. dégg naa xaritu maam si Ibrahima Fall la woon. man ma muy laajee maam si Ibrahima ko tere bii ngay tere ku bokk ak sëñ bi. dégg naa si Ibrahima dañ ko ku koy bokkal fii bu ëllëgee buy séddale du la sédd. la ilaha illallah. mbir mu sëñ bi ay xarit lañu woon. ndeysaan. loolu dégg naa ko jamono ñu yàgg a yàgg. ndeysaan jërëjëf. kon tey jii bu ngeen defee tey bisam bi wax dëgg yàlla defal ko kii foofu plateau spécial boobu moom tubaarkàlla. jërëjëf kontaan naa. ñaan suñu borom yàggal leen fi bu baax a baax. jërëjëf. barke sëñ Tuubaa maa ngi dégg lu baax a baax nag. jërëjëf. am nañ mbégte ci moom sëñ Abdou Khadir wax dëgg yàlla dañu topp ci talaata ji maa ngi ñaan yàlla na yàlla defal ko jàmm ak xéewal ak mucc ci barkeb Seexuna Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul 88 628 08 18 ku ñëw rek dees na la jël 88 628 08 18 may ziar baax waa Touba Diouroup waxtu wi tembe ñu ngi jàkkaarlu ñun maa ngi ñaan yàlla na yàlla defal leen jàmm ak xéewal ak mucc ci barkeb Seexuna Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul 88 628 08 18 waaw bismillah. salaamaaleykum. waaleykum salaam wàññil télé bi déglu ci téléphone bi. salaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ bi ñu ngi ziare bu baax. ñu ngi ziarante wàññil télé bi déglu ci téléphone bi. waaw nekk ma ci télé bi kay. waaw tur wi ak fan ngay wootee. man la Mbacke Tall Touba Darou Khoudoss deuxième garage. ndeysaan sëñ Mbacke yow rek la ñuy teewlu. ñu ngi leen di ziare bu baax a baax. ñoo ngi ziarante bu baax a baax. ndongal sëñ Bassirou Diop Nogay moom sëñ Fallou Diop. waaw jërëjëf ndeysaan. jërëjëf.
moom sëriñ Massamba Diop Sarr. Baye Jamil li muy murid gi koo tuddub sëriñ maa ngi siyaare bu baax a baax mboolem soppee sëriñ Massamba Diop Sarr yi. jërëjëf di siyaare képp ku yaakaar sëriñ Massamba Diop borom Sarr. ndeysaan ana loo yëg tey jëwriñ. waaw jox ma sëñ Bass sëñ Bass. waaw sëñ Bass a ngi lay dégg. waaw bisimilah maa ngi lay dégg ku baax. waaw sëñ Bass mën na Mbacke Tall maa ngi lay nuyu bu baax a baax. waaw jërëjëf sëñ Mbacke Tall jërëjëf Tall jërëjëf Tall. di la siyaare bu baax a baax. waaw jërëjëf yàlla na yàlla na ko siyaare yëpp. di siyaare borom njabootu sëriñ Massamba Diop Sarr. waaw jërëjëf yàlla na yàlla na ko siyaare yëpp barke sëñ Tuubaa. di ci jiital nag sama ñaari waajur. waaw ay Fallou Tall sama yaay naar waa dag mboolem suñu waa jërëjëf jërëjëf ñu yàgg ngeen ci kër gi. di siyaare sama sëriñ Bassirou Diop Nogay moom sëriñ Fallou Diop moom sëriñ Massamba Diop Sarr. jërëjëf ñu ngi siyaare ñun ñëpp rek tubaarkalla. di siyaare sëriñ Fallou Diop ak mboolem ak njabootam di siyaare sama jëwrin sëriñ Omar Sey président daara moo faa tax bi sëriñ waa sëriñ Diop. jërëjëf yàlla na suñu borom matal seen yéene. di siyaare Cheikh Modou Badal Sey jërëjëf waa Mbaare Mariana Mbaare di siyaare mboolem njaboot sëriñ Massamba Diop. jërëjëf Tall jërëjëf Tall jërëjëf di Tall. siyaare Modou Dia ca Kankan ak mboolem ñoom bokkal dëkk Kankan ñëpp rek maa ngi leen di siyaare. waaw jërëjëf Tall jërëjëf Tall jërëjëf Tall. di rafetlu émission bu baax a baax di la ñaanal yow Serigne Bass di ñaanal sama borom mu sàmm suñu kóllëre bu baax a baax. amiin jërëjëf yàlla na ko yàlla sàmmal. waa Darou Khoudoss deuxième gaar yëpp Kër Baye Doom Ndiaye ak ñoom Xaarim Faye ak Abdoulaye Cissé ñoom ñëpp ñu ngi lay seetaan te di la xew te di la bàyyi xel. jërëjëf foofu laa yoroo jërëjëf. waaw jërëjëf ñu ngi lay nuyu bu baax a baax rafetlu sa émission bu baax a baax di ñaan sama borom bu guddal sa fan ci wéral la baax a baax. jaajëf di nuyu sëñ Mbokk ba jaay foofu. di siyaare njabootu Serigne Massamba Diop gépp. jaajëf mayel ñeneen ñi ñëw jërëjëf Tall jërëjëf yàlla yàlla defal ko jàmm jërëjëf Tall. maanaam li muy murid gi Baye Jamil dégg nga ni mu limee ab sëriñam li mu koy limee sax dafa neex ndeysaan waaw li muy mbër kër a jàjji ruur ku ne ak ka mu am moo tax Touba TV nekk télévision boo xamee ni bëgg na ñëpp yëg ci seen bopp xam ne alali sëñ Touba la te sëñ Touba bi mu ñëwee daa sedd mag ñëpp bismillah waaw bismillah murid ñu ngi ziarante wàññil télé bi déglu ci téléphone bi bismillah waaw ma ne wàññil télé bi déglu ci téléphone bi tur wi ak fan ngay wootee yaa ngi may dégg waaw maa ngi lay dégg bu baax tur wi ak fan ngay wootee ci Kaab Mbaw Serigne Khadim Niang Serigne Khadim Niang yow de sama turandoo nga ah dama ne man maa lay nuyu ne damaa jaar ci tur wi rek kii moom sa ndongo la Ibrahima Bey taalibe Cheikh Issa Diène Ibrahima Bey ñoo bokkoon Touba ndigal jërëjëf sëñ Khadim maa ngi lay ziar baax di ziar Baye Jamil moom ndeysaan Ibrahima Bey nekk Hizbut Tarqiyyah di jàmbaar maa ngi lay siyaare taalibe maam Cheikh Issa Diène musuma dugg ci télé di woote direct de waaye ki nga dippee bis bi tey nii sëñ Massamba Diop daf maa neex lool ndeysaan waaw góor doon sama royuwaay ci yoonu murit dëgg la waxuma la diggam ak Cheikh Ibrahima waaye diggam ak Cheikh Issa Diène rek dafa yéeme lool diggante bu yaatu la ñoo bokkoon Kajoor waaw ba tax na wax dëgg yàlla moom sama xol dafa fay ndeysaan di ziar sëñ Bassirou Diop moom toog waaw ndeysaan jërëjëf yàlla na yàlla nangu ziar yëpp ak sëñ di ko tàmbalee nag ci Serigne Abdourahim Diop waaw jërëjëf ak mboolem waa Daaru Sam yëpp rek jërëjëf di ñaan it nam ñaanoon Serigne Touba ca Mbàkke Kajoor muy ak nite muy suñ borom defal na ko ñun ñëpp rek amin sëñ Ibrahima sëñ Xaadim bëgg naa laa laaj ban jàngat nga def ci taxawaayu Touba TV ci nii ñuy wonee mag ñi Touba TV wala ma ne ban jàngat nga def ci télévision bi ci cër bii nga xam ne ñu ngi koy cërale mag ñi àndoon ak Serigne Touba ci talaatay Cheikh Ibra waaw sëñ Xaadim mag ñi ñooy lépp xam nga sëñ Touba danaa wax mag ñi ne saxaaba yi ñooy bàyyi seen bàyyi ci diine waaw ndeysaan nee na mag ñi dañ daan wax naan saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diini waaw kon mag ñi àndoon ak Serigne Touba mën nañ leen a jàppee ay saxaaba bismillah bismillah salaamaaleykum waaw wàññil télé bu baax déglu ci téléphone bi salaamaaleykum waaleykum salaam ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax ñi ngi siyaarante sëñ bi tur bi ak fan ngay wootee Ngañ Mbay maa ngi woote Touba Ngañ waaw jërëjëf Ngañ bàyyi naa la ak sëñ Bassirou Diop sëñ Ngañ Mbay jërëjëf Mbay
Serigne Basir ñu ngi lay siyaare bu baax Diop. waaw yàlla na ko siyaare bu baax a baax. yàlla su borom yàggal taxawaay bi te yokk xam-xam bi. amiin te ñu bokk ñëpp ak Serigne Touba. kontaan nañ bu baax suñu xol si. waaw ñu ngi jégalu bu baax ndax xam naa ne moom wala fi ñaareel di wax naan njaabum gi dem xëy ci waañ xam nga wala fi waxee. walaay ñu dem ñu dara lu dul sëriñ bi. waaw ñu ngi kenn ku dul sëriñ Massamba Diop. ñu ngi koy jégalu bu baax de waroon naa gën a yaatu bu baax de xam naa ne. suñu xol sedd na bu baax a baax. waaw ñu ñaan jërëjëf suñu borom yokk xam-xam bi. waaw. amiin te ñu bokk ñëpp ak Serigne Touba. ndeysaan mu mel ni dem na. te suñu borom dolli la xéwal bu baax. ndeysaan waaw bay. dafa am sunu wayjur ku nekk fii ci Ndakaaru di sët ci Cheikh Massamba Diop Sam jàmbaar lool nag ci diine. waaw sëñ Ousmane danga may kenn rek wala ñaar bu ko defee ñu def tàggoo waaw nga ni daam seen benn. sama benn yaay bu nekk fii ci Ndakaaru di sët ci Cheikh Massamba Diop Sam soxna Ndeela Wadd moom soxna Fat Diop moom Serigne Bassirou Diop moom Cheikh Massamba Diop Sam di jàmbaar lool nag ci diine di jàmbaar it ci kër Cheikh Massamba Diop Sam di jàmbaar ci diine nu koy ñaanal suñu borom dolli ko wér ku dol aw fanaan jamono yi mi ngi teewlu émission jaajëf kon soxna Ndeela Wadd ñoo ngi lay saare bu baax di ñaan suñu borom defal la jàmm ci barkeb Serigne Massamba Diop borom Sam darajey maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina boo amee ku ñëw rek ñu jël ko sëñ Ousmane nga may ñu kenn rek bu ko defee nag ñu def tour de table mën a tàggoo ci 88 628 08 18 kan mooy tëj tey émission bi fan lay dëkk taalibe kan lay doon da koy jar tey moom ku ne gis na waa Daaru Sam ni ñuy songee téléphone bi ndeysaan maa ngi ñaan ñoom ñëpp yàlla ñam jàmm barkeb sëñ Touba ndax nit ki bu amul dara lu dul lenn da nga ko koy fonkal. asalaamaaleykum waaw bisimilah sëñ bi. sëñ bi ñu ngi lay ziare ba. ñu ngi ziare tur wi ak fan ngay woote. sëñ Bassirou Diop. Serigne. maam Baara Diop Baye Fall Cheikh Massamba Diop Sam Daaru Muxti. tur wi. xaritu sëñ Bassirou moomu toog. waaw fàttali ma tur wi jëw jërëjëf. waaw maam Baara Diop Baye Fall Cheikh Massamba Diop Sam Daaru Muxti. waaw Cheikh maam Talla yow rek la ñuy teew. jërëjëf Diop. waaw xaritu sëñ Bassirou Diop moomu toog. waaw jërëjëf Diop. waaw sëñ Baara. sëñ Baara Diop ñu ngi siyaare bu baax Diop. kontaan naa dugg naa damaa dugg ba taay mu maa dugg. waaw dëgg la wér wax dëgg yàlla Diop. wax dëgg yàlla sama xol dafa sedd walaay ne na ngeen ñu jégal baax ci soogi saaga gi de xam naa ne moom bu doon rajo sax dana gën a yaatu. dina fàtte kay yow suñu Moussa Diop da lay bàyyi bu baax. waaw jërëjëf surtout sëñ Massamba Diop. ak mboolem képp ku yaakaar Cheikh Massamba Diop. waaw doomu sëñ Baara Diop. waaw kontaan nañ loolu nag. waaw Cheikh Issa Dieng bi woote tool bi woote léegi ci soppe Cheikh Massamba. waaw xam naa ni bëggoon na yaatu sax dinaa ci wax ci diggante waaye xaw a xat tuuti. kon baax na kon waaye li nga wax mën na sëkk sax wax dëgg yàlla leer na. waaw jërëjëf ñu ngi jégalu bu baax suñu baara. di ñaanal daal rajo Cheikh Rafal boobu yàlla yokk mu gën a kawe ba faaw. amiin dañ bokk ñëpp ak Serigne Touba. te lamp la sax day gën di leer ba faaw rek. amiin yow it wax dëgg yàlla tubaarkalla yow it. jërëjëf Diop loo ñaan yàlla yow de ñaan ko bu baax ndax loo ñaan yàlla def ko ndax tubaarkalla. sëñ Baara Diop sëñ Baara dina baax incha allah jërëjëf. sëñ Baara. dara mooti. waaw. bala ngaa dem xam nga lu ma bëgg. waaw. sëñ bi daa ne loo ñaan yàlla def ko da ngaa ne Lamp Fall neel Touba TV. waaw la bëgg ko Touba TV. waaw Touba TV jaajëf. kon day yokk ba faaw kon. yokk ba faaw rek. ak Lamp Fall la tamit ndax benn la. kon waaye dañuy indi ko lamp bi mooy leeral ba yëpp leeral lépp rek. ok tubaarkalla jërëjëf. waaw moom la ñuy Touba TV lépp rek. jërëjëf sëñ Baara jërëjëf. jërëjëf dama bëgg lamp rek ndeysaan. waaw jërëjëf. am na solo jaajëf xam naa moom mooy tëj tey émission bi. waaw sëñ Baara waajuróom sëñ Cheikh Diop a ko jur. sëñ Cheikh Diop sëñ Baara ko jur. sëñ Baara moo ko soxna Fadiam Diop mi nga xam ne nii waajur sëñ Amsa Diop. sëñ Amsa Mbàkke moom maam Thierno ñoo bokk lépp. jaajëf ndax sëñ maam Thierno da doon wëllëre sëñ Massamba. waaw ndax sëñ Tuubaa waxoon ne li ñuy ñaar ku ne na yor dooy morom. jaajëf waaw moo tax bi nga xamee ni waajur soxna Fadiam mat naa dem kër. sëñ Massamba jël ko jox ko maam Thierno mu am ci sëñ Amsa Mbàkke. jërëjëf waaye nag ba nga xamee ni sëñ mu Jóob nag sëñ Massamba sëñ bi sant na leen ku ne na jël dooy moroom waaye sëñ Massamba daa waxoon sëñ Tuubaa ni ko Massamba moom ab taalibe bi lay doon mën naa bañ a jël doomi Thierno waaye Thierno moom bu bëggee doomi Massamba bu demee kër Massamba
kër Thierno ab taal bi dafay doon. jaajëf waaw loola waral loola jërë ngeen jëf. am na solo ñu ngi ñaan yàlla na yàlla yàggal la fi loolu te wéral la waaye may jaajëfal ñi nga xamee ni wax dëgg yàlla bu émission bi jotee ñoom ñoo ñuy xelal naa ñu dee leen def nii wax dëgg yàlla bokk ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. amuma seen fay di ci njëkkee ki nga xamee ni mooy sëñ Cheikh borom Mbawor wax dëgg yàlla suñu bàyyi la suñu sëriñ la suñu xarit la waxtu wu nekk dañuy topp wax dëgg yàlla dañu conseiller ci émission bi waaye di ci teg ki nga xamee ni mooy sëñ Cheikh Ngunda moom sëriñ Saliou Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall di ñaan yàlla yàggal ko fi ak sëriñ Cheikh Assou Ndiaye waxtu wi tembe day jàkkaarloog ñun ak ki nga xam ne mooy sëriñ Bass Thiokke moom sëriñ Cheikh Thiokke moom sëñ Mbacke Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall sës rëkk ci sëñ Bassirou Fall alquran ñu ñaan yàlla na fi yàgg loolu te wér barkeb sëñ Touba njabootu Cheikh Ibra googu amuma seen fay waaye dem ba Daarul Moxti sëñ Aydara Mbacke moom sëñ Dame Fati moom maam Thierno Ibrahima moom it dañuy conseiller di ñu jàppale ci émission bi di jaajëfal tamit bu baax ki nga xamee ni bu yëf yi jotee da ciy jàpp bu baax muy sëñ Fallou Mbacke docteur di ñaan suñu borom defal ko jàmm ak xéewal ak yokkute ci barkeb sëñ Touba waaye Cheikh Ismaïla Diouf Nourullahi du ma ko fàtte benn yoon wax dëgg yàlla di ñaan yàlla guddal fanam wéral ay cëram ak sëñ Daouda Diouf sëñ Daouda mi nga xamee ne mooy Daouda Tine mi nga xamee ne ab jàmbaaram la waaye Cheikh Ndigal Sène ak sëñ Baara Sène sëñ Moustapha Sène ak sëñ Khadim Diouf di taawu Cheikh Ismaïla Diouf maa ngi leen di ziar bu baax xam naa da nga may joxal micro bi Serigne Bassirou Guèye mu def kaddu yi nga xamee ni moom lay tàggu mbokki taalibe yi bisimilah sëñ Bassirou. jërëjëf sëñ Khadim ginnaaw bu ñu ñaanalee borom kër gi sëñ Mbacke yu fay ñu ngi la ci teg di la ci teg ñëpp ñoo xamante ne ñu ngi ci kër gi di liggéey ñu yore caméraman yeeg ñëpp rek ñu ngi leen di ñaanal yàlla yokk seen i xéewal di siyaare alaaji Moustapha Guèye bopp di siyaar alaaji Cheikh Mané Guèye di siyaar alaaji Mor Kumba Guèye ak waa Cawaan gépp rek ak sama waa kër maa ngi koy commencé ci soxna Naar mi nga xam ne mooy sama awa teg ca Kumba Guèye teg ca Adja Fatou Guèye teg ca Ndey Seck teg ca suñu waa koñ bi yépp rek ñi nga xam ne dëkk nañu Cawaan ñëpp ak ñi nga xam ne taalibey Serigne Massamba Diop Samb la ñu ñëpp di ñu teewlu ñu ngi ñaanal ñëpp yal na yàlla faj seeni aajo yu biir ak yu biti di la beral nag ak ñaan sëñ Xaadim ci émission bii nga def nii tey jii nga invité ñu fii ci Serigne Massamba Diop Samb maa ngi delluwaat di la ñaanalaat nag sa ñaan goo xam ni dama ko tibbe ci sama xol yal na yàlla yokk sa kattan yokk sa xam-xam di ñaanal sëñ Bassirou Diop mii nga xamante ni moom mooy doomu sëriñ Bassirou Diop Peteñ di sëtub sëñ Mat Diop Massamba kon ñu ngi koy ñaanal sëriñ bi ñu la woowee wax dëgg yàlla sawar nga lool ci ñëw ndax mënoon ngaa am loo wane ni man kat bro da defee wane benn daraja waaye da nga cee wane ak woyof ku mat sëkk ñëw wuy suñu ci ak taalibe kon yow itam ñu ngi lay ñaanal foo bëgg a àgg ci yoon wi nga xam ni mooy yoonu sëriñ Massamba Diop Samb yàlla na nga ci àgg di siyaare sëñ Sam Diop sëñ Sam Diop di sama sëriñ di jiital nag nuyoo bi maa ngi juum sëñ Abdourahim Diop ñëpp rek maa ngi siyaare waa Daaru Sam gépp rek sëñ Baye sëriñ sëñ Bass imam ñëpp rek maa ngi leen di siyaare di leen ñaanal sëñ Laat sëñ Cheikh Mat Diop maa ngi siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp di siyaare ñëpp yàlla na ñëpp am jàmm barki borom Touba di siyaare alaaji sëñ alaaji Guèye mii ma jàkkaar lool ak sëriñ bi nga xam ni moom mooy Baye Jamil mii nga xam ni wax dëgg yàlla toujours ñu ngi leen di seetaan ci télé bi maanaam lépp loo xamante ni yaa ngi ci rek di ko ci laaj ay xalaat mu la ciy wax yow itam moom itam ñu ngi koy ñaanal yàlla yokk si ak seen taxawaay ak seen ànd yàlla na ko yàlla dëgëral barke borom Touba jërë ngi jëf sant nañu gërëm nañu ñëpp ndax ku lim moom da ngay juum waaye dañ naan doo mën a matale waaye képp ku ñu tudd sa tur itam na nga xam ni moom am nañu yéene tudd la kon jërë ngeen jëf jërëjëf am na solo sëñ Alaaji Guèye yan kàddu ngay tàggoo ndax waxtu yu mat na sëkk waaw sëñ Xaadim di sant bu baax di gërëm sëñ yu fay Mbàkke yu fay Baye Mbàkke yu moom maanaam jëfam ci jànkatu xasaayit yi daanaka tax na ñu naw ko di ko ñaanal barkeb xasaayit yàlla na ko dal di nuy bu baax ñanu bàyyi ca kër ga di sunu ay rakk ak sunu soxna Ndey Jaañ ak Seex Caam di siyaare bu baax sëñ Omar Guèye waroon nañoo ànd di taalibe Cheikh Massamba Diop Samb bu bokk it ci kër gi di nuyu bu baax soxna Bali Muntaka Poroxaan ji weesu defal nañu ay teraanga ngir jëmmi Cheikh Massamba Diop Samb di nuyu mbooleem ku sant Diop te dëkk
Daaru Sam. jërëjëf am na solo rawatina suñu sëriñ sëñ Fallou Mbacke moom sëñ Modou Fati Xarit ñoo ngi koy ñaanal wér daa mel ni waxtu wi daa mat gaa yaa may Ahmadul sonn Khadim. fi mu nekk nii Baye Jamil yéen kàddu ngay tàggoo. di siyaar ñëpp rek di siyaare waa Wakaam waa Comico waa Touba Comico waa Kër Baye Band Kay waa Kër Baye Bàcc jot maa ngi leen siyaar bu baax a baax soxna ma Siise ca Kër Massar moo mbokkam fa nekkal soxna Faama Ñang ak Sidi Samb soxna Ami Fay ak Omar Julde ak Waali Fay ak siyaar naa leen bu baax di ñaan waa Kër Massar yëpp nag sëñ Yaana Mbay Touba soxna jëmb jang nekk fee ci beeti taseet ak waa ngay ak waa ngent yëpp maa ngi leen siyaar soxna Anta Caam nekk yëmbal ak soxna Fatou Mbaw nekk mbeddu Daam Mansour fekk foofu ci yëmbal maa ngi leen siyaar leen ñaan ñëpp di nuyu nag waa Serif Lo yëpp itam nag di ngeen siyaar di nuyu itam waa Touba Barka da ngeen fàtte xam ne ñoom Maam Jaara Kanji ngeen siyaar waa ga sëñ Mor Kanji soxna maire seen ñu koy siyaar di nuyu itam waa kër maire soxna Touré ñoom na koy seen ami Kolle di nuyu moom seen nag ca Amérique yàlla jàppale leen ñoom ñëpp nag ak waa sëñ Abdou Seen ak waa këram nekk ci police Parcelles kon tënk nañ ko fa sëñ Fallou Mbacke mu sëñ Cheikh Mbacke sëñ Mor Mbacke do siyaar naa la waaye nag sëñ Modou Saliou ca Ndiireen siyaar naa lu baax yaa waa Ndiireen gépp asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ bi yan kàddu ngay tàggoo. kon xanaa kàddu yi may tàggoo rek mooy sant leen gërëm leen lool ci émission bi ngeen doxalee nii xam naa li ma ko waxee léegi rek ni jàmm gi leen xëy ci waañ xam naa ni sax li taxoon sax ma gën a mën a yaatal mooy bu fekkee ne dafa def ñeenti wax jàpp juróom waxtu boobaa fekk ñu xaw a gajaf bu defee ñu gën a mën a xàmmee waaye gàttaay gi tax na rek lañ ci yéene woon mënuñu ko lañ ci yéene woon lépp amuñu ko waaye nag yéene ji rek moo ci am solo ndax fa ma jógee sori na tey xam naa ne bi may ñëw fi sonn naa lool ndax démb Louga doo nga laa jógee te bi may ñëw daanaka dama war a neeroo ci yoon yi waaye nag yéene ji ngeen ci am ak sëñ Bassirou wax gi ma ko ak sëñ Fallu mi man ak sëñ Fallu mi man lay faaw insha allah dinaa ci egsi xam naa maa ngi leen jégalu bu baax a baax ci wax ji xaw a soogi saaga gi mu xaw a soogi saaga xam naa ne yéene woon nañ mu ëpp nii waaye nag nii la ko yàlla dogalee te xam naa ni lu dul doy moom loo ci am doy na ndax sëñ Fallu waxoon na ko sëñ Mudu Jóob da ko garanti woon mu bëgg sëñ bi toog mu ne ko sëñ Mudu su ma fi dëkkoon du doon doy ginnaaw kon nag lu dul doy loo ci am doy la kon jërë ngeen def sant nañ leen di ñaanal tere bi nag mu jëm ci kanam te ñaanal sëñ Mbàkke Fay mu yàgg fi loolu te wér ak yéen ñiy doxal émission ngeen yàgg fi loolu te wér barke Sëriñ Tuubaa jërëjëf am na solo ñu ngi ñaan yal na yàlla sëñ Alaaji koo tuddul rek mel na tudd nga ko ndax waxtu wi dañoo dab waa daayira Maam Jaara yëpp rek sëñ Alaaji Gay nee na siyaare na leen na ci xefee na ci xol beeku gën waxtu wi daa xëccu jëm ci jeex ñu ngi ñaan yal na yàlla defal leen jàmm barke bi sëñ Tuubaa may wax talaata bii di ñëw incha allah tey niñ ko joxee sëriñ Massamba Diop Sam bii di ñëw incha allah ñu ngi koy fas yéene jox sëñ Babacar Ndiaye Cergaan bu neexee yàlla waa ko sëñ Babacar Ndiaye Cergaan nañu waaj incha allah bu dellu see it incha allah dinañ ko jox ñu wàññi coow li tuuti danañ ko jox ki nga xamee ni mooy sëñ Adama Gueye mi nga xamee ni moo njëkk a jaayante ak Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bu neexee yàlla bu dellu see talaata bi di ñëw bu dellu see bi di ñëw sëñ Babacar Ndiaye Cergaan lañ koy jox may jaajëfal bu baax sëñ Mbàkke yu fay di ñaan yàlla yàggal ko fi di jaajëfal bu baax équipe technique bi nga xamee ni ñoom laa àndandoon ci liggéey bi di ci jiital surtout Bour Sine Coumba Ndoffène Diouf bi Abdou Diouf président de la République maa ngi ñaan yàlla nga am jàmm barke bi sëñ Touba waaye di ci teg bu baax Ousmane Mbuub Murid Sadix maa ngi ñaan yàlla na yàlla defal la jàmm barke bi sëñ Touba waaye maa ngi jàkkaarloog taalibe bi sëñ Modou Kéemaan tey daa toog teg la tànk yi muy sëñ Mansour Guèye maa ngi ñaan yàlla nga am jàmm barkeb Seexuna Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ñaay fay borom àll bi moo nekk sama wetu ko càmmoñ maa ngi ñaan yàlla yàlla defal la jàmm ak xéewal ak mucc ci wàllu caméra bi waaye Cheikh Abdou Khader Jili borom Baxdaad taalibe Sëñ Abdou Aziz Abo borom Touba yëmbal moo nekk sama loxol ndey joor maa ngi ñaan yàlla yàlla kàttanal leen barkeb Seexuna Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasul mbokk yi lu ci jum ngeen xam ni baax ak suñu borom la lu ci dëng ngeen jéggal ñu ko xam ne matadi doomu aadama la asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu